auzubillahi min seytaani rajim asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokki auditeur auditrice bu Baol Média ñoo ngi leen di nuyu di leen siyaar ginnaaw bu nu sant yàlla julli ci sang Seydina Mohamed di santaat yàlla bu baax ci fekke gi mënu fekkeloo waat ak tey ci àllarba di si sant yàlla bu baax bu wér a wér di julli ci sang Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ginnaaw bi ñu ñaanalee Serigne Mountakha xalifa général des Mourides mu yàgg fi loolu te wér Mbàkke Bàlla ba lim bëgg te naal ko te mébét ko ci yoon wi sama borom dooleel ko kàttanal ko mu def ko na mu ko soobe na mu ko bëgg ànd koog njabootu maam borom Tuubaa Xaadim Rasul gi yëpp noonu leen koy ñaanale Serigne Modou Amdi Mbend Fall xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridiina di ko ñaanal yàgg fi te wér Fall ñega ba lim mébét te naal ko ci yoonu maam Cheikh Ibrahima Fall wi yàlla sama borom dooleel ko kàttanal ko mu def ko na mu ko soobee na mu ko bëgg ànd koog njaboot gi yëpp di ko ñaanal it bépp kilifa ak diine ak aada sama borom gudd la seen i fan te wér seen i cër di ñaanal it ahlu transport seen émission transport di bëgg a door fii ci Baol Média ci xàll wi jëm Touba ak Mbacké jàkkaarloog marché Mame Rama table caabi ki leen koy animé di seen doom seen rak Modou Lay président regroupement des chauffeurs taxe ancien banque islamique en face tapis rouge arrêt by Idika moo leen ni présenté émission jotaay chauffeur tey nag ñu am ci gan gu mag yàgg ko woo ci suñu émission xam naa jot yi moo ko mayutoon muy tourné rek ba tey na xëy na tey la ko yàlla dogal muy Serigne Cheikh Mbodj kilifa la nag waaye ci transport it lañ ko woowee tey mu bokk ci gare routière bu Touba ak Mbacké di nuyu bu baax régional lañ koy doore ndax boo ñëwee ci wàllum administration ci këyit da ngay wax président Serigne Sall moom mooy président regroupement des chauffeurs région bu Diourbel nga wàcc ci départemental di wax Mamour Jëmb Sall moom mooy président départemental bu regroupement chauffeur yi nekk ci département bi nga ñëw ci commune bu Touba di doole ñaanalaat sunu kilifa gi sunu baay sama borom saafara ko ak mboolem way taw di baay Idika yàlla na ko yàlla yëkkati yàlla na ko yàlla saafara nga wax ne moo fi président ci départemental bi moo mais boo cumulé yëpp boole leen muy dellusiwaat doonaat seen kilifa li tax ma wax ko moom mooy président regroupement tous les chauffeurs du Sénégal 14 régions kon wëlbatiku waat na doonaat seen kilifa ci biir transport ci wàllum administration kon ñu xamewaat ko noonu kon nag ñu feggoog sunu kilifa doon deuxième vice président ci gare routière bu Touba ak Mbacké muy Serigne Cheikh Mbodj chargé de communication moom la ñu war a feggool laaj ak tontu dox si sunu diggante ci wàllum garage bi chauffeur comme émission jotaay chauffeur la en même temps am na lu ñuy ruumandaat wala ñu koy waaj wala ñu nekk ci élection yoo xam ne mi ngi nekk Tëngéej te moom mu nekk fii ci diggante Mbacké ak Touba dañ laaj lu xew loolu ak loo ko waral ba loxoom joti foofa kon Serigne Cheikh Mbodj bisimilah vous avez la parole. auzubillahi mina sheytaani rajim bisimillahi rahmaani rahim rabbi sarax li sadri wa yassir li wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli ñu ngi nuyu bokki auditeur auditrice su Baol Média di jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Mamadou Diop Thiat mi borom kër gi di nuyu bokki secteur transport di jiital ci nuyoo bi ak ziar bi Baye Modou Bodé Niang di ko ñaanal yàlla fan wu gudd wu ànd ak wér di nuyu Serigne Touba sëñ Mountakha Mbacké yàlla na ko sama borom dolli fan wu gudd wu ànd ak wér ba li mu naal mu yeggale ko mook taalibe yi di nuyu Serigne Amdi Modou Mbend xalifa maam Cheikh Ibrahima Fall di ko ñaanal yàlla fan wu gudd wu ànd ak wér ba li mu naal mu yeggale ko mook taalibe yi amiin yaa rabbal aalamiin di nuyu suñu sëriñ sëñ Fallou Fall moom sëñ Modou Aminta di nuyu jëwrinam sëriñ Moustapha Mbar nangu ndigal di nuyu waa ñaari Baye Fall yëpp di nuyu Baye Fall yëpp di leen ñaanal yàlla nañu dugg ci lii ñu dëgmal muy ndogu yeeg kumte yi ak bisimilahi rahmaani rahim yeggale ko alhamdulilahi rabil alamin amiin ñu ngi nuyu
suñu président national président Idika di ko ñaanal sama borom dolli ko jàmm ak tawféex. amiin yaa rabbal aalamiin. ñu ngi nuyu suñu président régional Serigne Sall. ñu ngi nuyu le président départemental Mamour Jëmb Xule. waaye ñu ngi nuyu itam le président sortant Mbedd Ndoy moom it di ko ñaanal yàlla yàlla na yàlla gën a fëgg boppam. amiin yaa rabbal ba mu dellu siwaat ci suñu biir. amiin yaa rabbal aalamiin. ñoo ngi nuyu permis ñoo ngi nuyu carte grise Mamadou ni nga ko waxee aussi man Cheikh Mbodj laa tudd nekk deuxième vice-président chargé de communication de la gare routière Touba Héliport bi président Idika jiite. ma nekk aussi secrétaire adjoint bu SPT-PRS syndicat professionnel des transports publics routiers du Sénégal te notre camarade notre serviteur monsieur Fallou Samb jiite ko. mu nekk aussi en même temps président regroupement de la gare routière de Rufisque nekk aussi secrétaire administratif de la cadre unitaire des syndicats des transports routiers du Sénégal. comme tudd nga ko ci sa njëlbéenu wax xañ na di nga ci ñëw ci ay questions dinañu sawar ci wax ci moom ndax dañu ko xam. comme ni ma koy waxee man nit laa ko jàpp ne xam naa fukk saa boo may tamtamalal juróom-ñeent damay lànk Moodu man ku ma ne yawa yawa ndax dama wax à l'époque ci transport ni ku dimbali ab chauffeur ca Tamba dimbali nga ma doonte mosuma laa gis te ma dégg ni dimbali nga ab chauffeur ca Tamba dama naan dimbali nga ma parce que man transport dama ñor. maa ngi nuyu waa garage Dakar bépp jël nuyoo bi di ko teg ci loxo Baye Ndoye premier vice président mu teg ko ci loxo ñëpp ñi nga xam ni ñu ngi ci ginnaaw président Idika di nuyu Abdou Mbaye garage Daara Jolof di nuyu Khadim Gueye garage Daaru Moussi di nuyu Pam Mbaye président fédération urbain di nuyu président fédération taxi yi. defe naa ni noonu rek laay mën a def ñooñu ñu joxal ma ko képp koo xam ne rek carte grise nga wala permis nga sëñ Modou. jërëjëf Alaaji Cheikh Mbodj loolu matale na nuyoo bi am na solo mais ci sa biir nuyoo rek ñu fàttali ñu ne ñu ngi jaare waat bu baax commission transport bi nekk commune ak commune Touba suñu nekkee di lim day guddal jël. di ji nuyu ku ci mel ni président fédération Pape Ndong sunu président ñoo ngi koy nuyu di ko ziar di ko ñaanal jàmm ak tawféex ak Serigne Modou Sall hôpitalu Ndiaye Serigne Moussa Pouy noonu ko zalika ka Serigne Sidi Mokhtar di nuyu nag sama waa garage bi nga xam ne fala boobu di arrêt by Idika banque islamique di nuyu góor yàlla yi fa yëngoo yëpp ku ci mel ni le vice président Mor Niang ba si Adama Kane secrétaire général ak jaaykat yi fa nekk ñoom benn ñang ak ñoom ñëpp ak Serigne Mbacke Sey tailleur ba nga xam ne moo fa nekk ak Assane ñam fa nekkal employé am yëpp. jërëjëf Serigne Cheikh am na ci sa biir wax ci la ñuy tijjee sa question bi njëkk mooy fu ab chauffeur nekk rek mel na ne ku la fay dimbali yow mel na ne yow lay dimbali ci loolu lañ koy doore ñu commencé ko ci gare routière bi nga xam ne nii moom la leen yàlla sédd ngeen nekk ci. ak chauffeur si jiite leen ñu gis ne chauffeur ku ko wax ku ne wax yeb ak yebbi te dañoo seetlu ne boo xoolee ci diggante rond-point gaz Dakar wala jumaaje wala poste contrôle oto yi nañ fay yebbe léegi def foog rang te chauffeur saa ngi jooy na ñoom dañuy rang ay fan yoo xam ne duñ mën a yeb ak yebbi te yeb ak yebbi moo tax ñuy dugg ci garage di rang loolu xaw leen a jaaxal ñu ne jooy nañ ko fu nekk jàmbat nañ ko fu ne en tant que vice président deuxième vice président lan ngay wax ñooñu nga xam ne ñu ngi koy jànkonteel mu doon ay jafe-jafe ci ñoom. jërëjëf Modou àddina moom dafa demee noo xamante ni si dafa yaatu secteur transport may wax ni secteur de développement la boo xam ni ku ko génne woon ci suñu économie réew dina manqué lu bari sàmm nag dafa jafe ndax ruurkat yi ñoo tax sàmm jafe wante balaa may sori rek di fàtte
mën naa ko wax ñeme naa ko wax dëkk yépp ci Sénégal moo xam région lañu moo xam département lañu moo xam commune lañu dëkk boo fi dem am na garage ci sortie ba sauf Touba dadi nag kuy sàcc ñu di la jàpp bu dee fukki sàcc kiy topp sàcc benn la mën a jàpp walla ñaar wante defe naa ni garage Touba ma waxaat ni am na catégorie oto am na marque oto yoo xam ni Touba rek moo des ci garage bu ñu mën a dugg bindu seen tour jot ñu taxaw yat ba teg Versailles du ma citer nag ay catégorie oto yooyu ni ñu tudd mais ñi may waxal xam nañ li may wax kon gàcc ngaalaama garage Touba amaali ne ci dëkk bi ma koy wax saa su nekk saa boo yëkkatee sa kàddu ci ab rajo di nga romb ci mbedd koo xam ni soof nga ko te am nga yitte ca mbedd ma te la tax nga soof ko yaa ko wax ca rajo ba te yëgoo ko parce que dangaa wax lu ko arrangé wul fii ñu nekk di Touba balaa ñuy ñëw ci li nga wax muy interurbain bi nga xamante ni si tey nee nga dafa am ay place yoo xam ni oto yaa nga fay yebe bu dee ca jumaa ja oto ya fay yebe dafa doon ay oto yoo xam ni ci yenn oto yi maa ngi ciy waxtaan ak président Khadim Gueye di ko saluer de passage yàggul ma ni ko man bi ma lay xam kër sëñ Mourtala lañu daje ci Mamor Mourtada te booba garage Touba bii dañoo amoon ay intention pour jéem a yàq ragu Al Azhar fii Khadim Gueye wax ni en Europe la fa sëñ Mourtala am dara sikku ci booba Ndar bis ba fay déparé dara sikku ci ainsi de suite lim ay dëkk yu bari mu ni fii ci Touba ñu taxaw fi bëgg a yàq ragu Al Azhar man Khadim Gueye duma ko fekke jooy chauffeur yi nga xamante ni si nag tey ñoo bokk ci sunu biir ba pare di tuddoo Al Azhar parce que nag Al Azhar bareetul du ma ni amatul mais bareetul te kon ñun war nañoo xam sëñ Mourtala yàlla na ko sama borom dolli yërmande ak njëkkal taas ñu ci barkeem wutalul woon boppam dara lu mu doon wut askan wi ak taalibe yee taxoon mu doon waaye ba tey jii am na ñu koy mbubboo di def di jël slogan wu otoom di bind la ñu doon bind te oto ba boo demee Cheikh Mbodjo ko moom wala mutlaye ko moom loolu defe naa ni président Idika xeex na ci guddi xeex na ci bëccëg bu ñu ñëwee ci beneen système bi ñu di ko wax Alou Dakar wala War Gaynde man dama ni ñoom li ñuy def lan ciy am may saluer de passage xale yi nekk sur le terrain te Baye Ndoye diriger leen di leen liggéeyloo mut lay Alou Dakar li ñuy daj ci dëkk bi ci nëbbutu ci làqatu client bu yorub saagam jóge këram ñu di la dugal ci mbedd fukki mbedd ak juróom nga dugg ci toogal koñ sàngam mais client yeneen bëgg di loolu du question bi da ngay xaar ba ma ñëw nga posé waan ma lu tax parce que client bi d'accord transport soxla nañ ci confort ak rapidité effectivement dama la wax léegi ni la am na loo xam ne bu ma ko waxee fii ci rajo bi bu ma duggee garage ku ma nuyu du ma fay te dëgg la ñun dañoo jógul ci informel dañ cee bëgg a dee te réew day dox waa réew mi dañoo war a dox dafa am loo xam ne dañ ko war a dépasser soo ko waxee ñu ni lu tax mooy fi nga may waxee loolu am nañ ci ay xalaat ñun suñu système de transport bii fi bees nii tey di vert blanc ak système transport bi nga xam ne am na di ay seexu shérif foofu danañ ci ñëw muy loo xamante ni si tey bokk na ci li war a mën a dindi War Gaynde wala Alou Dakar te duñu xeex gis nga fii li fi dul dëgg ñi bëgg dëgg mën nañ ko fay jëlee te duñu xeex may wax ni ñi ma jëkk a dégg ñuy wax ni oto sàngam nangam wala oto sàngam du fi daw mut lay amoo agrément de transport amoo carte grise yoroo permis transport en commun jiite woo oto yu valable waaye yow soo mënee xeex ñi nga xam ne danoo créer procès
ban oto moo am autonomie def transport urbain fii ci Touba bu dul Tata bi ak vert blanc bi ñoo fi am licence. amul beneen oto. mais attention Cheikh dafa am foofu lu ma ci profité di ko wax ñi ma dégg ñu ciy kaas di ko wax nee nañ maanaam ñoom oto bi ñaari chauffeur dina ko yor ñaari apprenti dina ci nekk danañ ci bénéficier waale coxeur bi nga xam ne mooy taxaw ci arrêt bi di encaisser lu mu yóbbu këram ak maire bi nga xam ne nii bu yoree ay paan danañ la mën a sëf ak say marchandises yoo xam ne nii vert blanc bi du ko mën a yeb ñu di ci bénéficier ñoom ñëpp te vert blanc bi bu ñëwee chauffeur bi kese ak opérateur bi la ki nga xamante ni moom lay jaral moom lay jariñ léegi nag ñu ne bu ñu ñëwee imposé leen ko te taxawuñu waxtaan ak ñoom na leen fii ngeen di jaar pour mën ci am ak fii ngeen di toll pour mën ci am xëy indi ko dawal ko seen i ligne danañ leen loraale ñi nga xam ne mooy seen njaboot topp ci ñoom loolu ñen nga lan nga leen mën a expliquer looy teg seen i loxo. Modou bëggoon naa ñu organiser émission bi question yi ñu ordonné ko bañ a dugg fii dugg fee du ma xam nan laa ciy tontoo. Touba dadul benn dëkk Serigne Touba du kenn yërmande ji am fii amul fenn. Tata yii ma la tudd Modou li ma fi xam daa bari de. daanaka luñ fi dox ña ko doon dox kilifa yan ci doon waxal fuñ ci dem naa fa. pour wax la ni la man jóguma pour am initiative fu faagaal ga kenn ndax damaa fekke woon ci jamonoy Tata bi ñuy dem kër sëñ ba sëñ bi di wax ni même bu doon ay avion dafay wàcc du tax ñu ni li fi jóge dañ koy éliminer kon yërmande ji am na fi. ñun aussi man boog de ma part personnelle néew ma nañ fi jële kenn mbaa buñ la fiy jële ci méthode lañ la fiy jëlee mais duñ la fi jële ci da nga fiy jóge wala da nga fiy jóge ci jaay doole. dama ni nañ jéem a jóge ñun ci informel bi ñu ne te dem ci formel. man damaa nekk fii yor oto bu valable ñu créé fi benn organisation créé procès ubbi fi banque laaj ay apport man maay fexe ba am loolu parce que ginnaaw maa fi mën a dawal oto boo xamante ni sii këyit yi mu war a am ko ñu di fi indi oto boo xamante ni sii daa mën a ami këyit Modou am na loo xam ni man dama bëgg a wax ci xam-xam dama bëgg li may wax ki may dégg jariñu ci mais bëgguma wax loo xamante ni ab auditeur day dugg di polémiquer di indi loo xamante ni si taxu ñoo jóg dafa am loo xam ne dañ ko war a romb supposons tey bu ma ni woon agrément individu dañ ko war a éliminer bu ma génnee am ñu ma saji xef effectivement li chauffeur bi bëgg mënu ko am ci nii Cheikh Mbodj mën naa dem rek wuti agrément boppam wuti oto boppam nangam li yàq suñu lu baax lépp nëbbu ko ba suñu lu baax mënut a feeñ muy accident li fii suñu transport bi sensé wuñ ko ci système boo xamante ni sii dañuy wut ay partenariat créer ay transport société yoo xamante ni sii tey chauffeur bi yoonam duutu nekk ci versement nga mën a am IPRES mën a am retraite mën a am repos ainsi de suite. merci beaucoup. esprit tranquille boobu chauffeuru Dakar dem dikk bi chauffeuru ministre bi ak chauffeuru transport en commun bi benn chauffeur bee. mais condition de vie yi képp moo tax jéye yi am ci àll bi amul ci yeneen oto yi ñaari chauffeur amu fi ñetti chauffeur amu fi benn chauffeur a fi am. chauffeur bi la ñu bëgg la ñu war a fexe ba teg ko ci condition yoo xamante ni si buy xëy ci xel mu dal buy wàcc ci xel mu dal suy dawal ci xel mu dal. merci beaucoup. man foofu lay waxee. jërëjëf bu ma kenn dégg yaakaar ni dama lay attaqué wala dama lay reproché. jërëjëf li fi ne mi ngi fi mais ñun ñi fi nekkal ñooy xam ni changé dafa jot. foofu leer na léegi loolu foofu leer na li ñu ci jublu woon rek mooy mu leer. te am na lu nga xam ne nii jot nañ ko dégg suñ ko jàppee leer na. de tey dañuy dellusiwaat ci biir gaaras mooy dégg ñuy wax. ne oto yi li tax ñu bàyyi leen saak bi nga xam ne ni da nga koy gàddu war ko mën a teg sa kaw sax du moins mu doon saak bu ndaw sax boo egsee dañ la koy fayloo moo tax client bi di mer day dem ci koñ yi ak ruq yi di arrêté loolu nga wax léegi muy Allo Dakar
ak yeneen yu leen gën a mën a yóbbu mu gën a gaaw ci ñoom te ñoom lu leen gaaw rek lañ bëgg. question bu am important dañuy wax à tout moment garage bi ki ko jiite muy le président Idika coxeur yi nga xamante ni si da leen a jël nga xam ni ñoom bu ñu xëyee li ñuy encaissé oto bu nekk mandat ma ñuy jël moom amu ca dara presque ma joxe rek benn exemple ci benn tableau tey bu ma ne woon 7 places Dakar bu joxee mandat 600 francs 100 francs moo ci jëm ci regroupement bi waaw li ci des coxeur yi bu ñu wàccee ñooy xool nu mu toll ñu séddoo ko ci seen biir ñooñu noonu nag nga xam ne ñoo moom loolu dañ leen di wax ni saag bu jara fay ku ne xam na ko saag bu jërta fay ku ne xam na ko li ma la wax léegi ni la am na loo xam ne su ma ko waxee génn romb nit nuyu ko du ma fay mooy ñun ñoo avancé wut ñoo bëgg a taxaw di def loo xam ne danoo neex parce que man mënuma yor man yorum ab 7 place du oto bagage garage boo dem sëfoor sa tey jii dañuy taxaw di xaari yóbbante nañ ko waxte dee donc kon li ma la wax ci départ kii sàmm li mu mën a sàmm mooy lim teg bëtam coxeur bi nga xam ne dañ laa wóolu nag dénk la ab tableau boo fa gisee lu jaaduwut yaa war a ñëw ci bureau bi dénoncé ko bureau bi bu la tëë sax da nga ko war a régler parce que am nga droit wu ni chauffeur bi lii lañ ma sant lii moo fi am yow mën ngaa bañ a ñëw sax ci bureau ba parce que oto boobu noonu jël saak bu jërta fayeeku mu bëgg koo fayeeku nga ni ko client bi day yéeg par la force mbaa nga reculer sa moroom taxaw mbaa nga rayee ko soo ko rayee mooy ñëw ca bureau ba nag ñu àtte leen ci dëgg parce que avion bu ñu cay voyager dafa am saak boo xam ne day am nombre de poids boo xam ne bu ko dépassé mënatoo ànd ak saak bi sax da ngeen di teqalikoo ba fa ngay dem nga doog a gisatee saak bi kon mi ngi mel ni uuf xale boo xam ne dangaa dugg école am nga plus de 7 ans kenn wëratulaa uuf am na saak yoo xam ne wëreesatu koo fayeeku loolu lépp nag li nu ko yàqal du question wu bokk na ci li ngay wax ni ñee dañ leen a bëgg ndax lan confort ba fa ne ak rapidité ba fa ne kon ñun aussi pour doxal sunu mbir du ki ñu fal rek moo koy doxal ñun ñi nekk sur le terrain ñun ñi nekk chauffeur en activité ñooy xool dëgg ñu jéem cee dox ci siraatal mustaqima fii lu nu fi problème bu ñu fi am xëccoo bu ñu fi def dañoo doxul ci dëgg dañuy dox ci diwuma neex. merci loolu moo fi bari Modou. jërëjëf sëñ Cheikh question boobu leer na mais da am lu ma si bëgg a ñambaasaat ci sa biir question maa ngi koy saluer mooy jóge ci formel dem informel dem formel lu am solo la te lu ma gëm la te lu war a mën a nekk la mais damaa gëm ni chauffeur si fi nekk dañoo incarné wul loolu wala xamuñu ko wala gëmuñu ko wala tax pourquoi pas ñëw waruñu cee mën a dem gis ci seen bopp nekk ci nga xam ne chauffeur bi nga xam ne boo yebee fii yow sax yoon ñëw ci ay bagages ak ainsi de suite noble ngay doon ndax chauffeur noble la war a doon te moom la war a incarné. Modou loolu ma ciy wax rek ci tey liggéey bii nga xam ni moom la ñu liggéey ci corniche bi ak marché Ocass bi muy coow nga xam ni démb heure bi démb Baye Fall yaa ngi ci marché Ocass. jërëjëf ñu leen ci gërëm bu baax. Modou mbir saa bu ñëwee te ak defar war caa jóge dina doon yàq goo xam ne dina dal ci kaw kenn ba mu yaakaar ne tey la àddinaam di tukki te bu amee ak dal wàkkiirloo boromam mi nga xamante ni si moo ko bind souvent dama koy wax léeg-léeg ñu di ma wax ni ma yow nangam man leen yow boo dee ab jullit gëm yàlla gëm sëriñ bi ñu ni yàlla moo nu wax ni du ma bind ci fukk di rey ci juróom-ñeent yàlla moo nu wax ni kenn du faatu te li mu natt ci yow ci wërsëg jotoo ci ba lekk ko ba pare day am yoo xam ne du ko jar kon tey ñun chauffeur yi tey à l'époque comme chauffeuru démb ak chauffeuru tey ci wàllu civilisation man chauffeuru démb lay jël mais ci wàllu réalisé tey daanaka chauffeur boo gis oto ba muy dawal moo ko moom. effectivement dëgg la. te bu njëkk da ngay gis ku dawal ba màggat fu ko nit romb xemmem ko boo ko xoolee xoolaat ko te mu sa yilif pëna. dëgg la góor. waa léegi nag bu ñu nee oto bii maa ngi koy dawal maa ko jënd man Cheikh Mouride indi ko ci dëkkub yërmande
awma kayit wi ma war a am waaye yërmande ji may na ma ko saa bu ma déggee ñuy wax loo xamante ni sii dinaa ca mën a am pour jóge ci sama lii maa cay wuti coow li ñuy coow ci dëkk bii di ci cité ay nit naan Khadim Gueye ak Idi Ka duñu buur duñu bummi moomuñu dëkk bi moomuñu transport bi lañu am lañu moom banque lañ fi ubbi muy Mectrans muy banque mutuelle d'épargne transporteur et chauffeur bi mu fi ubbee ma def chauffeur maa war a am xalaatu def ay pexe ba ubbi ji fa compte effectivement saa buñ tëggee procès ni nangam maay fexe ba dem defi fa apport fii koo fi gis oto bi muy dawal laaju ñu apport ci vert blanc yi lu gën a cher prix oto booba waaye nag bu fekkee dañoo ubbi ab banque gëmoo ko xooloo ko ubbi woo fa compte ñu tëgg procès jéemoo am apport def ko fa ni damay am ci oto yi toog ba oto yi ñëw nga naan joxuñu ma sama quota wala woowuñu ma est-ce que yow dañ laa war a woo bokkoo ci non nañ waxante dëgg. day doy waar de day doy waar mënut a nekk sax nag. du neex. vert blanc yi lu ne dégg nga ko ci. vert blanc yi biñ fi jëkkee ñëw fukki weer ak juróom lañ fi gaare. yàgg fi tàmbalee ci man mii di wax ak yow. président Idi Ka mi oto yi gaare woon bureau dañu ne oto juróom-ñaari nit paasum ñaar fukk ak fanweer fu muy jëlee xaalis nañu waxante dëgg. lu wér. Khadim Gueye ma di ko gërëm parce que wax naa ko keroog ci remise de clé yi man xalamaluma kenn si boruwuma kenn. waaw waaye dama ni tata yii ak vert blanc yii tey jii bu fi saxee ay reen bokk na ci vert blanc yooyu bi ñu fi defee 15 mois dañoo ñëw di ko jël si pour delloo ko Dakar moo ci laxasu président Idi Ka jàppale ko ci ñu joxe ko tey wax nga ma léegi ni ma oto bii daa mën a def ñaari nit daa mën a def ñaari nangam vert blanc bi lu muy def ñaata nit ñooy liggéey ci vert blanc bi. ah man de chauffeur bi laa ci xamagum. chauffeur bi rek nga ci xam. am na ab suppléant titulaire bu ci ne am na ab suppléant. ma dugg ci loo xam ne tey ñi yore comité pilotage su vert blanc yi ñoo ko waroon a wax. waaye man ci laa. bu ko jël naa ko mu ne du ñëw de. am naa ci vert blanc bi chauffeur titulaire bi 1 mois la dige ñu waxtaan ak ñoom ci nit dina am yitte dina feebar mbaa dina sonn ñu jox leen ñeenti fan wala ñett de repos yaa xam nag ca début mois bi ci moitié mois bi wala ci fin de mois bi nga koy jël Modou du ma toog fii naan vert blanc bi chauffeur am na salaire nangam mais ci transport en commun oto bu ci ëpp biis ah xamaguma ko de. chauffeuru vert blanc bi xaw naa am ñaari salaire chauffeuru biis bi. ah kon kenn gënu leen salaire. sëñ bi teg ma jëwadul kon. kon kenn gënu leen salaire. de un de deux am nga ration saa boo wàccee selon li nga indaale am nga ca pourcentage 2%. waaw kon oto bi ki ko moom ci dëkk bi la dëkk chauffeur bi koy dawal fi la dëkk maanaam suppléant bi koy gontul fi la dëkk am na contrôleur kon oto bi li muy ndaw jël na ñeenti nit. ah loolu de moom umpoon na ma ci vert blanc yi. na leer merci beaucoup oto bi li muy ndaw jël na ñeenti nit. yu borom bokkul. merci beaucoup chauffeur bi siirumaan bi contrôleur bi ak comité bi. jërëjëf sëñ Cheikh loolu kàddu yi am na solo mbokki auditeur ñi bëgg a ànd ak ñun ci émission jotaayu chauffeur ku ñu bëgg a dab da ngay woote ci 88 628 19 05 88 628 19 05 sëñ Cheikh ñu ñëw ak yow si wax nga ko sa biir njëlbeen wax ci camp chauffeur bi nu mu war a comporté woo ba li ma gis accident yi nga xam ne ku ko tudd wax chauffeur wax oto te
place générale bari na fi trop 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 ana nan nga yaakaar ni loolu moo ko créé oto bi la wala chauffeur bi la wala état la lan nañ ko mën a war a régler boog juróon fii ab grève boo xam ne nii ku nekk Sénégal rek wala bitim réew xam nga ne grève bu métti amoon na fi. waaw oto bi toujours dañ ko ciy tudd mais dama naan oto bi moom yoonam newu ci. ah oto yu màggee di sëñ bi. non oto bi objet la boo xam ne nit ki moo koy manipuler. effectivement kiy manipuler mooy xam nga benn anecdote ma wax la ko ci apprenti Mbàkke Tuuba yi ñuy xas. am na benn chauffeur bu ñuy wax Omar Sène. dafa maa mus a wax ni ma sama apprenti bi dafa maa fëgg ci virage bi ma taxaw woo ko ba mu ñëw ni ko bul ma fëggati fii mu ne ma Baye Omar man juróom wi nga ma jox fëgg rek nga ma ci sant fa ngay taxaw ak fa nga dul taxaw yaa koy xam mu ni ko demal yow deenu mën a ànd donc kon moo tax man la oto bi buñ ko tudd nañu tudd chauffeur bi ak état bi noonu nga mën a wala ki fi nekkal état bi parce que ñun ñooy état sunu sang bu baax ba yàlla na ko yàlla dolli yërmande ak njéggal bu ab daje musaana am ñiy xàll ak a xuppe bay bëgg a dóor da daan wax ni sàllaaw bu ku nekk xàllan boppam rek mu yaatu mu yaatu fi gën a dëgg kon foofu laa bëgg a waxe ak yow may saluer de passage sama professeur Moustapha Dia ko de la route ku baax ñoo ngi koy ziar bu baax si Moustapha dañu ñett ñi ñooy am ab diplôme te tolloowunu njàng mooy ingénieur bi defar tali bi chauffeur bi nga xam ne mooy dawal oto ci tali bi ak agent routier bi nga xam ne bu chauffeur bi amee problème ci tali bi mooy intervenir merci beaucoup ñu ni nu ñu yemee diplôme mu ne ku ne décamètre nga indi mbedd mi biñ ci soxlaa goudron ingénieur bi defar tali la ñu woo bi mu ñëwee décamètre la génne natt mbedd mi ni mu toll dëgg la mu xool lim ci mën a génne ci goudron accotement ainsi de suite bi tali bi paree ju jox ko chauffeur bi décamètre la indi lan mooy décamètre am câble kilométrage tey dégâts bi am ci tali bi soog la da ngaa freiné diri ku mbëkk sa pneu daa toj wala da nga doon éviter nangam da ngaa daanu oto bi daa këlbëti bi loolu amee ñu wooy agent routier bi police bi yore constat bi mu dikkee décamètre lay génne lan moo tax dañoo waxoon oto bi ni ko fii nga toll ci tali bi nangam par heure nga fi war di daw soo dee daw nangam par heure nangami mètre soo freiné ci ngay mën a taxaw defal la distance de sécurité distance de freinage nga am temps de réaction mu gàtt benn seconde ci lépp chauffeur di xalaat saa bu obstacle amee ci nan la war a def benn seconde bi agent routier bi ñëwee ak it kiyam di wàcc nga naan waaw kii daa def nii man damaa digluwu la dina xool oto bu dee daa freiné frein brusque mbëkk dina diriku dina wone ci tali bi màndarga fi nga tàmbalee freiné bu dee daa daanu dem fële aussi fa mu jëkk a dal ci tali bi dina fa def effet ñu xool ci loolu teg seen décamètre natt mën a wax ni kii xañ na da doon daw allure bii wala bàyyiwuloon distance de sécurité bii nangam ak nangam kon ñetti décamètres yooyu moo tax ñu boole ñu bokkul niveau ni ñoo bokk ab diplôme kon tey bu ma la nee chauffeur bi rek la ak peut-être ki fi nekkal état mooy benn waaye daf ma wax ci benn émission bu yàggul ni ma da ngay dugg ci oto di seen tali bi ma ni ko laaj ko visite technique dina la ko jox oto boo xam ne bu la fiiree day paan ci sa kaw. lan moo tax te loolu boo ko laajee visite technique mu jox la. luy jur loolu lan moo tax loolu. lan moo tax ñu tudd chauffeur bi tudd état bi état lu ñu ko ci tuddee est-ce que chauffeur bi wala transporteur bi. loolu ñoo ko mën a àttee borom oto bi wala. lii nii sax dina am ñu mu neexul. lii nii ñu waxante nii dina am ñu mu neexul. effectivement parce que man mi yor sama sagar oto. bu wóor ma ni oto bi mënut a am nangam. ma di ko fexe wax lii ci média du ma arrangé. dëgg la jërëjëf.
merci beaucoup sëñ Cheikh am naa yaakaar ne. ma yeggale nag ci pour luy wàññi accident yi mooy que fokk li ma la tàmbali woon a wax ñu jéem ko xam gëm ko nangu ko doyloo peut-être li ñu am wala ñu fexe ba am oto yu am confort wala ñu fexe ba di am condition de vie bu baax loolu lépp nag li ñu koy may xañ na am yamut parce que dañuy wax ni jëlil sa jabar ji yeggaleel sa bâtiment bi ak defaral sa oto bi koo ko wax rek mere na la parce que su ko manoon loolu ana doo ci àgg dëgg la de kon accident yi li koy indi état des routes am na ci chauffeur bi aussi ñàkk condition de vie parce que tamit mënuma xëye sama kër bàyyi fa facture bu ma munta fay bàyyi fa ordonnance bu ma munta jënd fekk koo xam ne formation bu bon la am mu nekk ci tali bi ma mën koo jur wala ma mag ko fuuf mu arrêté ma di ma verbaliser ci loo xamante ni si tegewul fenn kooku bu ma fa jógee mën naa ma guux samay lex mer moo xamante ni si duutuma am sang-froid bi ma war a am expérience bi ma war a am ainsi de suite ba tey dara buy dikk ci ba te man code de la route ni ma temps de réaction benn seconde nga am du ma mën a éviter loolu boo gisee à l'époque oto yi da nga daan gis bu dee ci car yi dañuy bind défense de parler défense de fumer ainsi de suite défense de crasser. loolu de xanaa bëreetut moom. dama ni tarif bii ñuy xëccoo ko coow ñu naan yokku paas ak nangam amatul. gisatuma ko de. yow xamoo tarif sax li ma wirti wóor mooy xamoo tarif. waaw. parce que tey bu ñu nee yokku paas du kii moo sañ a yokku paas. tarif ministre de finance ah. ministre de l'intérieur. ministre du transport. et le gouverneur. ñooñu ñoo war a daje. defar paas tënk ko def ko ci aw kayit tarif kayit bu daw la bu ñu daan taf nii dañ ci daan jàppe infraction la woon boo ko amul. infraction la woon waaw dañ ci doon jàppe. bari nga ñu xamul tarif ay chauffeur tey yoo xam ne bari xamuñu tarif de. voilà. xam naa ko wax dëgg yàlla ndax dama si daan. mi ngi noonu. kon sëñ Cheikh nga yaakaar ni accident yooyu ngay wax cause bi lan moo ko war a mën a dindi carrément waxuma wàññeeku jeex tàkk mais. cause bi lan moo ko war a indi mën a dindi. waaw. may saluer de passage notre camarade notre serviteur monsieur Fallou Samb def na sargal chauffeur daaw jéeg. kuy Fallou Samb. mooy le président de la gare routière de Rufisque. mooy le secrétaire national de SPT-PRS. kooku daa mel ni dégg naa temps yi ay élection de dinañ fa egsi ci xam naa foofu mais leeralal fii nga bëgg a leeral. bi muy def sargal chauffeur. ñun dañ cee jàngate ni moom mi ngi def lu mën a wàññi ay accident comme noonu. dafa collectionné woon Dakar Diourbel Thiès je ne me rappelle plus ba mu mat juróomi raison mu ni bépp raison boo xam ni def nañu màggal ak gàmm ba mu jàll te oto bu dëkk ca raison booba deful accident chauffeur bu dëkk ci région boobu deful accident dinaa organiser benn journée invité chauffeur yooyu maanaam tànn fa juróomi chauffeur comme juróomi région la woon bi mu koy deflu dañoo dem ci gare routière yi du moom moo wër tànn ko dañoo dem boo maraîcher ñu woo leen ñu ni dañoo bëgg a xam kan ngeen jàpp di booy meilleur conducteur bi collectionné wuñ ko rek ci damaa dawal 10 ans defuma accident wala danoo jëkk a indi discipline. surtout ma cité ci ku ñuy wax Cheikh Ndiaye defe naa boori Kër Madaaro la dëkk. waa boo maraîcher ñoo ko tànnoon. beneen garage noonu beneen garage noonu. Tëngéej moom la ñu jëkk a disqualifié ndax kaaru regroupement ba ca boppam moo daanu ci péage bi muy at mi nu jëkk a ubbee péage bi ñu ni garage Tëngéej bokkatul. te ka jiite garage Tëngéej moo jël alalam bëgg a deexal chauffeur yi. kañu def meilleur conducteur ci année boobu Fallou Samb jox na ko 500000 xaritam Muudu Xule promoteur immobilier jox ko ab terrain ka ca topp jox na ko 250000 Muudu Xule jox ko ab terrain
troisième ba jox nañ ko 150 000 Modou Khoule jox ko ab terrain quatrième ba jox nañ ko 100 000 Modou Khoule jox ko ab terrain cinquième ba mooy jigéen ji nga xam ne ci keppaaru Fallou Samb lañ ko formé ba def ko chauffeur mu yor transport en commun nekk Dakar di dawal tata ñu jox ko 50 000 ak ab portable buy jar presque 50 000 ma ne kon lii Fallou def mooy tax Cheikh Mbodj ni ah Modou Lay de téeméeri junneem yii bu déwénee maa ko bëgg a jël dana tax mu bàyyi xel toujours ci boppam ci saa bu nekkee ci tali bi bañ di werante bañ di xuloo bañ di jëkkante bañ di nangam ba même bu doon def accident dinañ ni ay liiween waaye bu ñu xastee comme suñu état bi fii ci Afrique rek ab de réew mu ko mos a def xaw ma Guinée xaw ma nangam président bi xëy na ni at mii chauffeur bu ci deful accident dinaa la defal nangam at ma jeex xaw ma nangami mois jeex accident amul mu door leen ni nag kon yéen a ko tey mais fii li ngay dégg chauffeur si dañoo réew chauffeur si dañoo nangam mais chauffeur si bu ñu xëyee lu ne den ko laal lu ne den ko diwoo lu ne den ko nangam pour moytu mais nag itam am na ci suñu biir ndax ci alu Dakar yeeg yooyu ci laa ko jëkk a déggee dawal oto 180 wala 160 di filmer compteur ba di ko envoyé ay nit yooyu lu ca xew yaa ko tey effectivement jëkkante du yoon suñu grève bii bi ñu ko grévé grève bii nga xam ni bari na tey ñu mu noonale bari na tey ñu bañ ab président regroupement ndax grève bi mbaa ab syndicat ndax grève bi man de grève bi d'accord naa ci d'accord ca première ba lundi la accident bi am état bi jël mesure mardi jeudi ñu daje gaaraasu daara point de presse ba maa def wolof bi mu dumbay def français bi ñu ni Abdou Mbaye coordonnel Khadim Gueye ak Idika ba ñu ñëwee ci Idika nëgëni sii ni ko dañuy dem ci sëñ bi ndax lii ñu état teg mënuñu ko dund Idi dani ministre bi woote na suba ci àjjuma waaw mais bu ñu la woowee woote wuñ sax ñun ñoo lijjanti pour ñu woonu comme ni ma koy waxee woote wuñu état woowuñu cadre bi ñoo woo état nangu leen a recevoir ci vendredi bi jërëjëf li nga wax ci Fallou am na solo ñu dem fa ñu maynu ponk yu bari ndax Fallou Samb dañu ministre bi avant Fallou Samb sax Idika mii moo ni Mansour Faye tooguñu fii ngay layaam-layaami boo tegul dara ci suñ loxo bu ñu génnee dañuy rejoindre ñiy woote grève mais paa bi bu mu ñëwee moom daa wax ni moom grèveful waaw moom laa la bëgg a wax bismillah ñun bi ñu dajee fii garaasu daara ba def point de presse rajo yeeg télévision yu jël nu man mii di wax ak yow wax àgg naa ci na ministre bi wàcc loolu alxames la ajjuma la cadre bi daje ak ministre bi Fallou Samb ni ministre bi d'accord ay nit ngir rek comme ñun li xew dafa métti émission bi moo leen jàpp waaw bu ngeen nee oto yëpp Dakar la ñuy visité te yéen seen centre contrôle technique bi oto Dakar yi rek mun leen a matu leen ba yéen a nga ubbi benn kii Colobane waa léegi bis bi jóge Matam war a def 700 kilomètres de route 200 000 carburant fu koy solo mbokk si ligne bi salaamaaleykum ñu jël auditeur bi waaleykum salaam ku baax ki tur ak sa bi fooy wootee Walfadjri la wala Baol Média FM Walfadjri laa soxla Walfadjri Baol Média mbokki auditeurs yi bëgg ànd ak ñun ci émission bi 88 628 19 05 88 628 19 05 bisimilah sëñ Cheikh Fallou Samb ni ko oto bis bi jóge Matam war a def 700 kilomètres de route kooku mën naa am balaa muy départ bu doon daa am contrôle visite technique ca Matam mu apte mais bu defee 700 kilomètres panne mën na koo arrivé boo xam ne bu ëgsee du apte bi ci des 200 kilomètres de 200 000 francs de carburant ndax yaa koy solal ñu nangu ponk boobu ne ay li yéwén d'accord léegi dinañu fexe ba 8 raisons ñu wut fa benn automobile centre contrôle technique boo xamante ni day mel ni pesage yi dañ ko fay yóbbu bu toogee ci raison bi 15 jours dem ca bële. loolu am na. amagul woon ñu ne en attendant que dañ ne woon sax dañ ciy defar ñaar wala ñett balaa mat 6 mois ñu feek 6 mois dinañ fexe ba defar 8 raisons yoo xam ne dinañ am centre contrôle technique loolu benn ponk la. ñu ne woon porte bagage day dañ ba bii si ñu tàmbali woon a dindi seeni porte bagage. gis naa ko ñu ni
leen nit ñi sénégalais yi ñoo baaxoo voyager ak bagage nangam nangam ñu ni d'accord kon dinañ leen may cette place bi 50 centimètres minicar bi ak biis bi 70 centimètres. loolu du ñaari point d'accord ñu ni pneumatique ñu ni leen pneu yii ngeen di bañ Dubaï bii ak chinois bii na doon pneu bu bees tàq mais day yàqu. te yéen a woote émergence ñaata nit ay dund ci pneu. ngeen ni da ngeen koy éliminer ñun d'accord nañ ko bàyyi kon fii ak déwén fii ak 1 an ñu xool ci pexe muy ñetti point ñu ni. oto bi nga xam ne 23 points lañ tegoon de. mais 23 points yi chauffeur si da cee bari ñu mel ni Cheikh Mbodj 23 points yi lépp du ay mais pourtant 23 points yi chauffeur di am retraite am embauchement am nangam mi ngi ci te kenn tudd ko parce que xamuñu ko xooluñu ko sax. gëmuñu ko sax. man li ma gëm mooy naa surnombre naa daw guddi loolu rek laa xool mais xool 23 mesures yi du déggoo dama la ni keroog bi may def point de presse dama leen ni oto bu ci tubaab bi programmé wu loon muy daw guddi kenn du ci def ay lumière. lii ngeen ni moom ngeen teg ci kaw chauffeur si bu ngeen ko dee dëggal gaare leen oto yi te dekkal chemin de fer man wax naa lii et pourtant man lu ne wax nañ ma ko ci li ma war a bañ naa ko bi ma déggee lu tax ma war a nangu damaa nangu dama la ni daw guddi képp mooy ponk bi nga xam ne buñ ko amoon keroog dama la naan am nañ lépp liñ bëggoon ñu ni daw guddi bi moom da ngeen nuy may fii ak Porokhane ak Kazu Rajab di jàll Moodu loi 2002 2230 2002 moo gën a garaaw mesure yii bi oto bi bëkkee motard bi ci cortège bi. loolu Dakar la am fekk. fiche d'embauche sax fiche d'embauche boo amul képp luñ ci doon teg chauffeur bi. Dakar la am fekk. mais bii ñii ñu ko coowee xaatee ko ni moo tax li ci am ci. ci kaw point bu bari léegi nag bi loolu amee ci vendredi boobu. état teg yi vendredi ba ñu fay jóge julli timis daanaka di bëgg a julli gee ñu ni arrêté bi koy dëggal ministre bi ni lundi laa koy defar. man góor xuma maa ngi koy saluer de passage respecté ko trop mais weddi naa ko xam nga lu tax. bi ñuy mayee loolu mi ngi fi toog kon bu beneen camaraatam wootee grève mënoon na ko ni ay yéwén nañu fexe ñu dëggalal cadre bi li ñu leen may waaye may nañ leen dara mais defu ko. léegi lundi boobu arrêté bi war a xëy génn ci fajar gi li xew sàkkal xew fa. damay wax ak nit mu naa ma ministre bi nee na mayu ñu leen dara te man bi ministre bi wax maa nga fa maag son yi bu njaay ak alaaji gay keroog ñun la idi ka délégué ñu dem Louga ca hôpital ba fa lañu yendu toog ak directeur ANASER directeur transport wal jooja Cheikh Omar Gueye Mansour Faye ñoo bokk toog nii ci benn taatu garab di waxtaan ba bi premier ministre di ñëw Mansour Faye ni maa ngi koy gàttandu ji te ñëw mais affaire bi dafa bitti léegi nag bu loolu amee ñuy wax am ku déclaré grève léegi ni accident bu mel nii amaat moo yey état moo yey ni li ma maye woon li ma 23 mesures yi ma waxoon lépp lay appliqué. attends sëñ Cheikh foofu li ma si taxaw jàngat état bi daf cee def ci li ma jàpp ndax buñ ne heure bi 5 heures du matin ngeen di départ ñun ñëpp ñu gaare leen oto bi nga xam ne daa jóge Sakal war a arrivé ji point bi mu naan taxaw fekk fa lu ma 10 clients leer na ko ne bu teggee tànkam moromam dina ko fa fekk revancé ko wala mu doublé ko bu jógee la mu daan dox day yokk tànkam pour man profito ñëw ci arrêt ba jël ay clients am loolu mooy cause accident loolu ay erreur la daf ma cee àggul ci li ma wax dama ni bañ loolu moo tax ma ni tubaab bi bu oto bi dul woon daw guddi du ci def ay lumière effectivement loolu dama cee joxe exemple ni xoola route Ziguinchor bi képp buñ musaana baare ba asamaan set dong ñu bàyyee ndoo oto yi dàqe boobu dama ni du sécurité muudu man ànduma ci lu dul dëgg na ko état def na ko mut lay def na ko keneen def li ma sama xel jox ni ma lii mooy dëgg loolu laay jàpp mais dama ni aussi muudu chauffeur si nga xam ne dañoo mere yenn président de groupement yi yenn syndicalistes yi laa ne nañu xalaataat xam nga mbir mi jeex na 63 morts dans une semaine 63 morts métti na trop ñu di la ci tudd nga ni yow amoo ci benn part de responsabilité nañu waxante dëgg ma ni ñun grève bi d'accord naa ci mais grève bi dama ni woon nañ ko jàpp yidda ba ñuy jaale ji seen i mbokk jaale ji leen ñii seeti seen i nit ca hôpital ba ñu wér mbaa ñu tane ñu ne ay li yéwén lii ñu état bi teg duñ ko dund dañuy dem grève mais dama ni grève bi moment bi ñu ko defee laa ni Fallou Samb mënuma cee yóbbaale Idika mënuma cee yóbbaale même buñ ci àndoon parce que ba sama xel a ko nanguwut parce que nit la di jullit amub xol
sama mbokk bokkul ca ña faatu rek sama mbokk nekkul ca ña accidenté rek may xool sama intérêt bopp ngir nee nañ ma dootoo daw guddi dootoo yeb bagage rek ma ni damay geraw effectivement mais naa xaar ba dëj bi raaf ma door a geraw man lii laa wax waxuma leneen. est-ce que sëñ Cheikh est-ce que jàpp nga ne am na loo xamante ni boo ko état bi tegoon wala yéen ñiy wax ay cadres yi ngeen bokk ci regroupement yi doon président yi damay généraliser wala ma def benn point boo xam ne da nga koy teg ci garage mun da ñàkk est-ce que buñ état bi créé woon benn centre de formation boo xam ne bu ñuy wax transport apprenti ba moo tax boo waxee auto école ainsi de suite après la mais bu centre de formation boo xam ne dañ koy créé ci par garage yi. Moodu kon sama bu fépp munta amit ñu cité ko fenn kay comme par exemple ñu ne garage Dakar am na benn centre de formation boo xam ne bañ koy def il paraît yaa nga fa garage maa ngi ñëw centre de formation boo xam ne non nekkuma fa woon garage Dakar non nekkuma fa woon digluwoo image bi audio bi tamit non digluwuma ko ñu ne lii nga wax dama ko wax parce que journaliste yi dañ ma laaj lan moo mën a dindi accident yi comme noonu ma ni lii nga wax laa wax première chose dañ ñuy wutal ay centre de formation. voilà tey élément bi nga xam ne moo nekk garage di jàng oto maga nga fa moo xamante ni si def na carrière am musul def accident. balaa ngaa dem Diourbel di wuti permis na fekk ci biir garage bii nga doon jànge métier centre de formation boobu am nañ fa mag ñoo xam ne ñoo natt sa yar ñoo natt sa teey ñoo natt sa nàngam ki la doon jàngal oto assuré maanaam dama doon wax ni comme par exemple certificat de travail ngay am doog a dem merci merci fii itam dafa am benn lettre bu ñu la war a bindal boo xam ni dañ ciy def ni am nga yar am nga nàngam comme ni ñu doon jëlee li ma la doon wax léegi nga doog a dem wuti permis centre de formation yooyu état bu suñu koo defal damay wax ni màggal day am gàmmu am tabaski am yokk bii ñuy wax bu fekkoonte ni si 3 jours yi événement yi ñu gën a magle bu jotee état day subventionné gasoil bi 3 jours su boobaa ku yokk paas ñu rëq sa ndigg mais état mosu koo def. et pourtant tey boo demee ci mbay mi boo demee ci napp mi boo demee ci nangam ah. mais attends moteuru gaal buy jàll 1 million 500 état subventionné ci 1 million day am. lan la mos état mos a defal transport. ci lu dul bii cadre bi juddoo. bii cadre bi juddoo te cadre bi diabolisé dañ leen naan ay corrompu la ñoo. ay syndicat guerre la ñoo. waaw loolu dégg naa laal ngeen dara de. ki ko jiite muy Karamba Goudiaby ak Fallou Samb yàlla dogal na yi ci ñëw yëpp di ay avantage nit ñoom amuñu ci far. amuñu ci biir màgg ya dégg naa président di leen a beral luq de am ay millions yu ngeen ngeen yóbbaale ko yéen waa cadre xam nga Mourou kaay ma wax la. cadre bi dégg naa ay millions lañ leen jox. waaw loolu nañ ko wax waaye cadre bi daa musta dem audience boo xam ne cadre bi rek a cin liñ daan togg ci biir waañ wi mu ñor ñu indi bool ci biir waañ wi yekk ko ci biir waañ wi ñi ne ci waañ wi lekk ko génn cin li lañ diri ba ci ëtt bi ñëpp teg ci seen bët ñu bëgg koo fataat ci waañ wi ñun benn nit lañ daan xam mu dem négociation état ñëw ni daw leen loolu lañ nangootul loolu daam ci transport cadre bi loolu daam ci transport bi loolu daam ci transport ñaata grève nga fi xam loolu daam ci transport dama ni ñaata yoon lañ fi ni taxaw leen ba yàgg ñu ni daw leen lan mus a tegal sur la table de 60 à nos jours lu dul cadre bi wax ko. non instant bi ki grève la woon yaakaar naa waxagut daw leen nañ dem ba Porokhane di jàll ñu àndaat demaat ci sëñ bi loolu laa diggoon ci télévision yeeg réseaux sociaux yi. Modou bul indi ak naafeq nag. non li ma dégg laa wax rek. dama ni. li ma dégg rek laa wax buñ dawul woon dañu doon taxaw ba naga ni dañoo daw. bërki démb diglu naa benn waaye naan camarade bi war ngaa dem ci sëñ bi xam nga ñun sunu yar dafa manqué sunu taalibe dafa manqué. sëñ bi du sunu moroom sëñ bi woowul kenn cadre bi dem na fa moo fa yóbbu boppam keneen dem na fa moo fa yóbbu boppam bu ñu sëñ bi nañ ko baax te nag ñu ngi xaar ba kenn jóg jël courage à 2 mai ñëw naan sëñ bi la ma waxoon sëñ bi ku mu waxanteel def na la mu waxoon ñun ñoo fa demoon sëñ bi woowuñu woon. mais tey ci centre yooyu la ñu ñëw tuuti sëñ Cheikh centre yooyu bu nga toogee rek. bàyyee ko daal ne ñun dañuy toog di xaar état defal lu ñu état defal lu nii kañ lañ ko mën a am ñun jeune chauffeur yi nga xam ne nii ak sunu rakk yi nga xam ne ni ñoo toll ci njàngam oto accident yi di mel ne tulleeg màlle te lu état bi jël teg ko ci seen baat seen ndodd yéen responsable en tant que président regroupement yi waruñoo mën a jël di moins li ñuy enquêté seen salaire dajale ko fa xamuñu fu mu jëm nga mën koo génne dox di moins créer benn centre boo xam ne sa doom yi sa rakk yi ñu topp ci yow bu ñu génne nga mën leen a defal benn formation ku ci mel ni professeur Moustapha Thiam mi nga xam ne borom xam-xam la
ñu mel ni boo ko amee cadre boobu encadré leen état ñëw soutenir la yaakaar naa buñ ko amoon lu ci bëree bëri war naa mën a wàññi ko bu jeexul à 100% est-ce que nga yàgg da ngeen di toog rek bàyyee ko rek daan ne état la ñuy xaar. non état baax na mais tey da ngeen jéem dara. du ñu toog rek état fekk si leen. du ñu toog rek bàyyee ko. dige woon nañ ko. ci suñu bëgg a yéex de. non yéex amu ci. bisimilah kon. ñëw nga suñu gaaraas. gis nga liñ doon def ci kaw. bu baax. amoon nañ ci programme. problème bi am ci gaar bi ba ñu suspendre travaux yi bokk na ci li ñu téye. problème. gaaraas Touba gisati nga kenn ku jël brique di ko teg ci moroom ja. déedéet. ñun bi ñuy dalee. ciment bi ñu doon dalee li desoon dafa wow. parce que promoteur bi. effectivement. ginnaaw empêché nañ ko ndax fa système bi muy doxalee garage bi jaarul yoon moom itam moo dem xaj na dénoncé ni président mënuma empêché sama liggéey mënatumaa jaay nit mënatu la tabax moom muy tabax gendarmerie fa ñëw ñu arrêté sunu liggéey ñun foofu ci kaw bu pare woon ba nëga ni loolu ngay wax am na parce que bokkoon na ci suñu programme. waaw mais bu baax de moom. waaw mais am na loo xam ni xam nga mënee su ko wax. xam nga doon naa la bëgg a yàkkal daa këpp dañ ni on doy na cam ngërëm. fi mu ne lii ma wax sax ni nga laaje moo tax ma wax la ko mais ñun dañu bëggoon xaar rek ba mu pare ñu programmer ko parce que salle la boo xamante ni si tableau lañ fay def am ku fay jàngale mu doon salle boo xam ni dina mën a doon centre de formation dina mën a doon salle de réunion. voilà jërëjëf sëñ Cheikh ci grève boobu nga waxoon laay dëkk si ci wax nga cadre interroutier Fallou Samb ainsi de suite te Fallou Samb boo waxee wax nga góor a xuma te góor a xuma gisoon naa ko muy ànd ak ba Alassane Ndoye ñu ñëpp boo leen boolee ana lan la ñuy tànnaase sëfës lan la ñuy jëriñ sëfës bu kii xëccee jaar fii kii xëcc jaar fii bu si yàggul sax maa ngi dégg ñu ne tey jii la fi waa Touba départ dem Dakar dem bindu ji ci élection Tëngéej élection Tëngéej lu ci yoon waa Touba lu ñuy kii di jàppale kee Amady Sy ak Fallou Samb bu ñu xëccoo ñoom ñu dëkk seen Dakar ñun lu suñu yoon wala dañuy wax ne transport lañ bokk rek. man Cheikh Mbodj dama ne woon duutuma def fal ñibbi mooy lan dem ci dëkkub jàmbur fal fa nit delloo mais bokkul ak Tëngéej. maanaam ñaari gaar international ñoo am ci Sénégal muy Baux Maraîchers ak Tëngéej ñi may dégg nañ xam bu baax. li nga bokk ci Tëngéej yow wala Tëngéej day sa yëf wala. nga xamaa da ngaa doon xaritu waa ji wala. non du question Tëngéej day sama yëf. da ngay xaritu waa ji. man transport mooy sama yëf. transport. waaw. transport ma yaakaar bu doon seef da nga war a tëddee njaaxaanaay tëdd benn place mais waroo far fii bàyyi kii. tëddee njaaxaanaay. daal ne man damay neutre ci élection yi du déwuma baatuma campagne yu ma. non dama la ni. gaaraasu Tëngéej day gaar international moog Baux Maraîchers. waaw ñaari gaar yooyu képp la ñu war a wote national. nga xam ni boo amee transport en commun mémorisé en cours de validité sañ ngaa dem fal ku la neex. na leer du Njaaréem du Kaffrine du Ndar. Touba. gaar international la. moog Baux Maraîchers. li koy dëggal. Fallou Samb dafa doon nit koo xamante ni si daa indi ay innovation ci secteur bi mbaa ci syndicat yi gaaraasu Tëngéej boo ko xoolee lii du lu état créé moom moo créé ay partenaires am Fallou Samb moment bii muy demaat élection bëggatul woon parce que yi am na yeneen préoccupation muy syndicat bi ak procès yi nga xamante ni si moom la naal defe naa ni weddi gis bokku ci lii yaa ngi koy gis. Fallou Samb boo xoolee gaaraasu Tëngéej lii mu fa xalaat muy loo xamante ni si tey partenaires yi moquette bi ñu ko defal nga xamante ni si su liggéey bi paree noonu la garage bi di mel da nga koy xool. da nga koy xool nga xam ni kon moom ku am vision la ku am xalaat la kuy liggéey la da ngay xool lii nii la gaar bi war a mel bu paree parce que gaar international la. travaux yi dafa démarré wala. démarré gut
parce que Fallou Samb moomul site ba garage bi nekk. non attends non dafa war a dem ci maire dafa war a dem ci préfet dañu war a waxtaan. non attends sëñ Cheikh. waaw boo moo waxee candidat sortant moo bëgg a réaliser garage bi mu mel nii. waaw ñu jëm ay élection waaw kon da naan da koy campagne. da koy campagne parce que boo génnee loo xam ne ni sànq yoo xam ne démarré gul nga koy wane ne candidat sortant bi moo koy wane kon yow ko bu ko tegee mooy soit que mooy falaat leen ma eggali projet. déedéet ah Fallou Samb waaw. am na ay ndaw yoo xamante ni muudu nag yow amoo vision am na garab yoo xam ni ki koy jëmbat muy garab gu nit war a jariñoo te ki koy jëmbat bi mu koy jëmbat mën naa waat ni bu garab gi am njariñ du ko fi fekk kon nit ki du ni su ma amee xalaatu lu baax dama koy def rek ci moment bi ma fi nekkee bu ma wóoree ni du ma fi nekk du ma ko def loolu du kon du gëm sa réew du gëm saw askan loolu gëm sa bopp kese la parce que Fallou Samb bi muy xalaat lii ak di ko créer ak di wuti ay partenaire ñu ñëw fi di ko liggéey xamoon na ni mandaam day jeex te xamoon na ni day dem élection mais lii bu Fallou Samb jógee Tëngéej day nax saay voilà kon bul ni da koy campagne Fallou Samb amatul lu muy campagne Fallou Samb gaaraasu Tëngéej bi mu koy jël mi ngi ko jël ci loxoy kilifa bu ñuy wax Maysa Mbay mu nekkoon synthèse waaye Fallou daa yàgg ci gaaraas Tëngéej ca jamonoy Malick Guissé Fallou dafa xeex ci syndicat Fallou dafa xeex ci gaaraas Tëngéej am na ñuy taxaw di wax naan syndicat yi soqi soo ci samay syndicat non non syndicat bi soqi koo ci sa syndicat booy syndicat bi nga bokkal central central synthèse Moodu Giro moo ko jiite central FC synthèse FC Cheikh Diop moo ko jiite Fallou Samb Ibrahima Sarr moo jiite ab centralam syndicat nag moo bari ay bàngaas bu dee ci transport diw mooy secrétaire national ba boo demee ci éducation boo demee ci santé ainsi de suite secrétaire central yi dañuy bari kon moom mii dafa rampe ci syndicat dafa rampe ci gare routière Fallou Samb at mi muy gagné 2016 bi muy jëkk a gagné garage Tëngéej 2016 remporté na élection yi pendant 1 mois mënut a xëy ab syndicat di fa xëy di tëdd ci taabal ni ko doo liggéey waaye ba mu demee ba xam ne mbéjum kanam boroom a koy fajal boppam kooka ba muy dem dàll ya mu soloon fa la ko wàcc ki may waxal xam na ki may wax. non li nga wax nii de dégg naa ko mais dafa desee leer ci auditeurs yi nga xam ne ni auditeurs yi nga xam amu fi man du ma wax lu lëndëm. dama ne waaw du ma wax lu lëndëm. sëñ lu may wax dama koy xam découvrir ko ba man ko waat mbaa ma wax loo xam ne bu ñu ma nee foo ko déggee ma ne mut la ma ko wax. voilà. boo déggee ñu wax loolu mooy bañ am na syndicat boo xam ne ni Fallou Samb gagné na lu yàgg garage bi ay année mu tëdd fa lànk na du génn ba muy génn ay dàllam solu ko loolu mooy. syndicat bii sampaat mbër. ba tax Fallou Samb di demaat di compétir yi ak moom. syndicat bi sampaat mbër. waaw élection yi Tëngéej ji. Moodu. mënoo nekk homme de média ba pare. découvrir li xew ci transport bi. non attends dafa am déglu ma dama ni. man ku dul yow boroom kër gii xam na ma. boo ma xamul itam. journaliste yi ma xam bari na. dama ni moment bu nekk ak lan cay wax. saa bu may wax te bëgg tudd tur. day fekk ku ma tudd ca loola ma tudd ko ca mbaa mu tudd ca sama kilifa ma tudd ko ca waaye dama la ni ki samp nit mu bëgg a jogante ak Fallou Samb bi Fallou Samb yi jëkk a gañe gaar bi ci Maysa Mbay gañe na ko 1 mois mu di fa tëdd akub équipe am ni Fallou Samb du xëy dama ni bi Fallou Samb jëlee ay matuwaayam bi muy wàcc taabal jëm tëddoon solu li daalam laa wax loolu leer na jërëjëf sëñ Cheikh ñun plateau bi bu ñu si toogee casquette chauffeur yi dañ koy teg ne doon animateur émission jotaayu chauffeur ba keroog ñu nga xam ne loo mën a doon daal mbooñ ngay wax ba xam ne keroog loo mën a doon daal doon ko man daal ngay wax ba xam ne waaw ñun dañuy nekk tëddee njaxanaay ba keroog ñu fi jóg ndax ñun instant bi émission ci lañ nekk auditeurs yi ngay déglu ak auditrices dañuy bëgg muy leer ñu di ko faram-fàccee benn par benn mais dama dégg ci sa biir wax daa mel ni ay projet nga may tegal ni Fallou Samb doon daa mel ni dama dégg ñu wax Fallou Samb doon na commencé di lebal ay chauffeur oto wala dafa def lu kenn deful syndicat de développement ci SPT PRS laa ko gisee syndicat revendication rek laa ci xamoon mut lay ma wax la dara te ci rajo laa koy wax
xam nga lan mooy prérogative u syndicat intervention tali bu yàqu bii ñuy woo syndicaliste bi assurance bii daa seer gasoil bii daa seer du rôlam luy rôlam mu leer ci chauffeur si intervention rek lan la syndicat di defal travailleur bi mooy mu jote ak ka muy liggéeyal wala nga amum njàpp muy benn baatu intervention bi parce que ki la intervenir ci njàpp mi ñu la jàpp ak ki la intervenir ci problème bi nga am ak ki ngay liggéeyal intervention mooy rôlu syndicat du leneen Moodu bu ñu amoon problème tey dem police ñu dinu entendre ma ni def naa service militaire jàng naa buñ la tegee juróom fukk lañ may teg effectivement dama ni bari na ñoo xam ne ñu ngi def loo xam ne état bi di leen xool dañoo xam ne ay illettrés lañu am na loolu bu ko Fallou Samb defoon ci kaso bi lay dee parce que le président de la république ak suñu ministère tutelle xamuñu lu Fallou Samb xamul du ci mbind du ci liir du ci làkk pour muy leer il est le seul actuellement ci secteur transport syndicat de développement boo jëndee aw carte mutuelle de santé la lay créer boo xamante ni da lay jël en charge prise en charge médicale mi ngi nii 70% weddi gis bokku ci ñu ni déetawaay coopérative d'habitat boo ko déggee ci transport aftee ko amoon te nationalisé wuñ ko biir région Dakar la waaw ci seenu société bopp la yam Fallou Samb moo defar coopérative d'habitat des transports publics routiers du Sénégal wolof réew mépp bokk ko coopérative tey su ma la ko doon wax ma di la jox suñu benn industrie fii ñu di ko wax Taïba à l'époque léegi ñu naan ko ICS indien yi lañ ko jaay suñ la nee indien yi lañ ko jaay da ngay yaakaar ni réewum Inde ko jënd ay baykat yu am coopérative ñoo jënd suñu phosphate bii pour wax la solos coopérative mu fexe ba am agrément bi am récépissé bi am lépp étude de procès bi ab français moo xool étude bi defal ko financement mu fas yéene jënd oto yi pour lebal ko chauffeur si di laaj apport kese 1 million mi ngi nii apport 1 million durée de paiement 48 mois versement journalier 18 000 versement semaine 126 000 versement mensuel 540 000 2 000 francs par jour session commune mu am garantie 3 ans. am assurance 3 ans la ñuy garantie oto waaw mu am assurance tout risque 3 ans am garantie 3 ans ñu ni Fallou ndax ci loolu nga yem mu ni créé naa ab site diggante Pout ak AIBD aéroport Diass promoteur ba nga xam ni moom site ba keroog bi Fallou demee di waxtaan ak moom 1 million li ko jox ni ko maa ko bokkee ci coopérative bi 2 millions 500 laa jaayee parcelles yi ku bokk ci coopérative bi 1 million 500 laa la koy jaayee 200 000 ngay joxe apport di verser 18 000 par mois pendant 3 ans mu ànd ak oto bi. jërëjëf loolu am na site diggante Morolan Thiès ñu ngi négocier site fii ci Touba tant que y a des problèmes y a des revendications dañoo bëgg a jóge ci revendiquer tey développer. merci beaucoup sëñ Cheikh loolu am na solo te luy dimbali sa force la mais sëñ Cheikh boo boolee cadre yu yëpp ñuy woowee cadre syndicat ñoom ñëpp ñu séparé wu est-ce que bu ñu bëggoon a dimbali chauffeur si bañ nekk dans très bonnes conditions wala ñu nekk ci maximum wala minimum du moins est-ce que nga yaakaar ne du ñu boole seen doole du tax chauffeur bi nekk ci loolu. Modou dañoo boole woon seen doole. ñuy saluer de passage encore président Idika di ko ñaanal yàlla dolli ko wér. ba mu dellu si ak président régional Alilo ñoom ñoo dajale seen alal luy ab salle Daniel Brotier 2 millions 500 lañ financé ci journée boobu pour boole syndicat yi. ñuy fukki secrétaire de sono ak ñaar fukki yeeg benn yépp ñëw Fallou Diop bu Daaru Musi moo jël këyit ni ginnaaw daje ngeen fi nii benn secrétaire syndicat bu nekk na bind signé ni d'accord naa ci lii ñëpp bind signé. muy ñaari syndicat. fukk ak ñaar fukki secrétaire nationaux ak ñaar. lan moo waral séparation. très bien bi loolu amee Fallou Diop ni Alassane Ndoye rek a ñëwut. du ku ñuy sànni. may leen ma ñu jàppaat yidda ndaje mi
dinañ créer ay délégation fekki ko fa mu nekk waxtaani ak moom délégation bi Idika composé woon man la Alaaji Gay Baye Ndoy ñu dem jandeer daje faak fu ne nit jóge fa ci Sénégal keroog mi ngi ñu dalal ciy toolam ñu yendu fa waxtaan ak moom mu jox Fallou Diop kàddoob di ko nag mënumaa signé tey waaye bis sàngam dinaa ñëw boo marisé dinaa bind signé bis ba jot mu ñëw bind signé cadre bi juddu ñu def tournée nationale Diop bi muy wax fii ni ku jëkk a génn dee yaa ngi taxaw Touba lañ jóge jaar njëriñ ñibbi Dakar bari na nag ñuy wax te xamuñu lu ko yàq dinaa ko wax nag li ma ci xam na leer dañoo daje ànd boo gis day am njiit bi ñuy def tournée bi moom lañ defal doyen dëgg la bi ñu defee tournée bi ba ñibbi Dakar ñu ne nag léegi nañ defar bureau cadre bi te loolu yomboon naa muñ parce que dañu ni képp koo xam ni coordonné nga ko 6 mois da ngay dandu sa morom ñëw yàlla dogal Mansour Ndir xam nga ko. ah bu baax. moo waaw bi ñuy laaj léegi kun war a jëkk a jiital. Mansour Ndir ni nañ jiital Karamba. ku jaabi waaw. waaw bu lay buñ toogee di créer dara ñu ni nañ jiital Cheikh Mbodj nga ni Cheikh Mbodj du ma jiite Cheikh Mbodj ni la doo ma jiite. ñu woote ko Cheikh Mbodj gañe la nga mer gàddu say kaaka dem na leer ñi ko doon defa ngi fi kenn diwul lii ma wax mën nañ koo démentir am nañu xam Karamba ni ma ko xamee nañ ko woo xam nga Mansour Ndir woo ko ne ko keroog bi ngeen di fal bureau cadre bi nu mu demee lan moo ca indi pëccëxoo ba tax am ñu génn lii la ku bëggut a bokk mëneesu laa boole. am na ay ndaw nag yoo xam ne ñu ngi leen di remercier de passage am na ku ñuy wax Ousmane Ndoye jël na otoom jël xaalisam di def fere di wër kilifa yi pour boole waat leen ñu nekk benn yendu na ci kër kilifa gu ne ñëw na fii ci président Idika dem na kër Karamba Goudiaby woo na ñëpp pour ñu ànd doon benn. mais bi moo ñu jariñ de moo ñu jariñ de ñun li fii amul nag. man ànd Fallou Samb du tax ma ne la Fallou Samb mënal na secteur bi dara. buy mënal dara ay benn lay mënal dara. Muudu gerew bii passé ñaata chauffeur ci des ci kaso bi tey ñoo xamante ni si tey que leen doon gerewlee xamu leen sax far. ñaata nit la ci cadre bi génne. Touba gii ñu dëkk bi gerew bi jàllee même pas une semaine déggoo fi ñetti biis yi doon dàqe ba chauffeur si di client yi di leen caméra ku leen génne. dama ni mbooloo mooy doole man dàquma ànd gi ndax dama ni lii peeru mariage la gone guy raam bu ci xutee wenn xob day yàqu mooy ñoom ñëpp laa wax bu ñu àndoon déclaré grève kenn képp ni dem ma grève ba du mel na mu war a mel à 100%. jërëjëf kon dañoo war a ànd man ànd gi laa gëm. jërëjëf nawuma kii bàyyiwuma kee dama ni bu ñu àndut mënaluñ transport dara wala day am ay benn yu ñu mënal mais nag ma wax bilan cadre bi parce que bari na ñuy dégg cadre bi te xamuñu ko ak naan dañu leen ger. maa ngi ñëw foofu sax ànd boobu ku ci sa njariñ newul da caa newul li ma la wax sama départ wax boo dimbalee chauffeur ca Tamba te xawma la dimbali nga ma. cadre bi ñu paree li ñu jëkk a am fukki biis ak ñett yu ay Sénégalais jënd di ay ndaw yu daan seen doole dem ci banque bi lépp xaalis du an teg ci loxo cadre bee ko génne. président may leen ko ñu génne. 162 camions yoo xam ne tamxarit avant tamxarit lañ gaare woon seen i pneu yàqu seen nangam yàqu ñu yeboon bant bu ñu xamul. cadre bee leen génne Kidira ca frontière ba. accident camion Mali bi daloon ci kaw fii benn taxi te camion yi nekkoon Mali ñu tojate seen ay verre ak seen i nangam. 75 millions la ci président maye ci chauffeur yooyu ku ne moo la ko dimbalee. taxi yi ñu daan bëgg a rey ci. kii permission de sortie la xaw ma ak double mutation yooyu yëpp cadre bi lañ ko may bii màkk yii Serigne Sall mii moo wax Serigne Sall du syndicaliste moo ni président Macky Sall secteur transport xanaa dañoo bokkul ci saw askan ba chaque année ñuy dégg bii màkk yi ñëpp di ci am sauf transport te ñun de kenn ëpp ñu looy contribuer ci réew mi ndax taxes yi ñuy fay président da ko ni bii màkk yi ni ma ko daan joxee ñi nga yëg ma jox leen ko noonu laa ko doon joxe secteur transport sëriñ ni ko kon suñ président national lañu àndal sagal ko ci ñu gis mu yëkkati fukki bii màkk ak juróom benn jox président Idika
dama ni ñaar ñi sës ci syndicat ci cadre bi amuñu muy Karamba ak Fallou Samb. mais ña ca war a dem nañ ca. fii président Idika biñ ne moom day am bi spécial ngir national gi ñu di ko saluer acte boobu daa ñëw fii ni billet bi may naa ko département bi ñu bind garage Touba yëpp bind yu Mbàkke mbedd Ndooy yàlla na ko yàlla yëkkati moo ci demoon Màkka moo bind département Mbàkke dugal Pambay di yëngal ci mbaxana ñu génn département Mbàkke foofu kon nag loolu du ay naxa saxan rek. mais foofu sëñ Cheikh dégg naa foofu da ngeen ko def bi Njuur bi Samba bi ci ñun la féete. jël waaw nañ ko bii Njuur bii Samba bii ci ñun la féete amul. parce que dama ne Karamba amul. parce que département non attends département bi mbedd Ndoye ci yéen la bokk. kon mën ko joxee non bàyyi leen ci yéen loolu moo amul. mën ko joxee complexe boobu. complexe boobu man noonu la mën a demee. xam nga man ndaje yëpp teew naa fa ndaje yëpp amul bu ma ci demut. bu nekk maa ngi koy teew sa diggante ak yàlla daggu na ko di bindu ñu ay këyit def ci mbaxane yëngal. non man sa aqulaayu taala waxal fekke nga ko mbaa ñu nittali la ko ku ci am lu ko leer ku dul man mii di wax fekke da ko. xam nga ñaar ci mbaxana lañ ko dugal yëngal. xam nga yëngal bind nañ sa garage. xam nga ay yëngal taf yëngal yooyu noonu xam nga. tamit boo ñëwee taxaw di jël ay mbaxana def ci kii bind ñaari tur yu nuroo dugal ci biir taf yëngal li ma dégg laa lay wax ci plateau bi man. waaw dama ni waaw ndax Idika am na jotu di def loolu moom. non man. non dama lay wax rek. non waxuma la Idika man waxuma Idika. koo wax. yéen ñi nga xam ne yéen a. waaw boo dee yéen ñi nga xam ne ñun daal leen ay biir mag ñu am. yàlla dogal da ba ñuy bind ko yëngal dañu ko jox ñoo xamante ni dañoo yor yeneen organisation. mais attends loolu Pape Mbaye président fédération bu dee mi ngi may dégg wala ku koy dégg moo yoroon loolu. léegi nag loolu jeex na nañu waxante dëgg nañ dellusi ci garage bi. ay ca dégg naa fan yii seen garage bi yëngu na lool te it seen mandat mi ngi waaj a jeex te gone yu bari dëddu nañ leen. ak mag ñu bari. mag ñu bari dëddu nañ leen. maa ngi ñëw. cool yi bari na ci lool te dégg naa fin di mandat ci ngeen nekk. te en tant que deuxième vice président nan nga war a mën a battre camp wala commencé di dialogue te yéen di defu dégg naa defoo leen ko loolu tamit lu mat a bàyyi xel la. dama laa wax xam nga yow yaa ngi jéggaani di rooti ci toolu teenub jàmbur. te wàccu fa teenub jàmbur wàccu ma sama teen dama la ni. waaw suñu garage moom benn la ci Sénégal am na catégorie oto yoo xam ne suñu garage képp la seen tour di jot. xam nga yow boo toogee fii man moo ko wax man ah keneen ki nga xamante ni mi ngi liggéey mi ngi rang ci garage bi soo ko waxee loolu da nga xaw jaaxal xam nga yow loolu nga war a défendre te it loolu ngay gis xam nga en tant que deuxième vice président nekk su ma la expliqué loolu posé la question boobu loolu nga may tontu xam nga li may wax waaw man ñii may waxal mag dong lañ ma def leneen nuñ ma xamuñu lu ma xamul wax naa ko bureau Idika toog Alassane Ndoye toog ma ni leen xamu leen lu ma xamul dëggee na man lu ma munut ndax xaj na yàllaa leen toftal mbooloo mu ma amul dama ni Touba gii la ma waxoon garage bi xobu xël la xajul ci gémmañu tef du ma ci jóg ñun ñi dëkk Touba ñëpp te xam Touba xam nañ ni à l'époque bu ñu amoon keneen ku dul président Idika transport bi jóg na ci suñuy loxo. ah nga yaakaar ne ñeneen mënuñ ko yor ndaw ñu taxaw fii taxaw jatango waaw am moyen am lépp am ñu leen xañ na tey nga ne mënuñu ko yor xañ na tey mën nañ koo yor bi Idika ruppee loxoy ñi ko doon xëccoo te mënoon koo jël. non bi mu taxawee xeex ba ruppi loxoy ñi ko doon xëccoo. non sëñ bi non man yàlla bu ma doo ngay fekk fii sax sëñ bi may waxante lii yow ñu taxaw fii xale yi taxaw jatangu am benn capacité bi jàng bu xël dawal oto fu nekk nga ne mënuñu yor garas bi ci loo koy def baaxoo bu xël la xajul ci gémmañu tef fin di mandat ngeen nekk coow li bëri na nan ngeen mën a dëkk bii ñu ne mouvement yii ñu fiy doxal laa la ni ku dul Idika man Cheikh Mbodj jàpp naa ne supérieur ma ci lii du ma cité nag Xaadim Gueye ndax bokku ci moom amul wenn carte garage waaye dama ne lii ma la wax soo woowee ñu bari te ñu bëgg dëgg ñu wax ko dama ni tey jii la ñu mën a tudd garage waaye am na ay jamono laa ni ku mu nekkoon ci say loxo ku dul président Idika kon dañ naan suñu garage ba woon. maanaam booba nu mu demee. dafa da ñàkkoon wala ay dóoréel bi arrêté fa nekk wala lan lu xew ay kilifa nekk ci dëkk bi transport du seen métier ñu ñëw ba koo jël. loolu dafay jóg ba léegi mi ngi fi am de. mi ngi fi am waaw. Alassane waxoo ko fi léegi boo demee Daaru Minam ña ngi fay taxaw. yow da ngay tudd Alassane boo demee. yow da ngaa contre Alassane. Daaru Minam. dama lay laaj Makumba ñoom institut ñoom ñoo ngi fay départ. non Alassane fii laa ko fekk mënu ma ko contre. ku ci taxaw fu Idika amul baat. mooy li nga. kan moo ciy taxaw ku Idika amul baat laa wax. Pencum Paleen daal la ñuy taxaw ñu ko ba ci dëkk.
Pinjum Paale la ñuy taxaw. dama ni sañu ñoo bañ horaire ci dëkk ab dëkk day am horaire. waaw léegi ñu horaire ya nekk biir doon am garas sax ak yii léegi bokkut xaj na sax ndax horaire da daan am ci dëkk boo xam ni bu la fi oto bi bàyyee nga am problème waaye dama la ni da ngay neexal sa émission képp ak di ko jaay. waaye yaa ma gën a xam lii ma lay wax. ñi fi ne dëkk ci dëkk bi tey def transport te ne ci garage bi am droit ci bëgg ko ak laaj ko ñoo ma gën a xam lii may wax. firiwul nag ni su dul idika du dox waaye dama ni am na ay jamono laa wax bu dul woon moom kon suñu garage ba woon la ñuy wax na leer lii laa wax. waaw gars yi nee nañ jàmbaar la ci de. waaye gars yi ko wax nag nee nañ jàmbaar la ci. baax na léegi nag boo gisee moom posé la question bi dama koy dégg en général. boo toogee nag bokk ci président yi ça fait normal ma posé la question boobu pour nga mën ci répondre leeral ñi nga xam ne ñoo lay dégg. coow li bari na gis nga ku mer génn nekk ci mbedd mi lu ne nga di ko wax moo ku tëdd ba guddi nga wér ak cekk mënoo nelaw mën ngaa bindu téere rek jubal ko ci waxin waaye ndax la ngay wax dëgg la moo jaral leeral dama ni transport bi ak syndicat yi laa ni li ma ci xam daa bari moo du fukk laa xam yu mat sëkk en commençant par sama président boo ma tam-tamalalee juróom-ñeent damay lànk xaj na nag lii buñ ci duggee dañ koy def en matière de politique yenn wolof yi wala yenn mag yi dañ naan xaj na amul mbaax ku la deexa am amul mbaax ku la deexa waaw parce que tey bu ñu tamee opposant bi ndëmm pouvoir bi war nañ koo tam ndëmm parce que tey bu ñu nee syndicat pouvoir lañu àndal waaye ñi doon député ci liste jàmbur fu ñu ànd ku newul ci pouvoir bi yaa ngi ci opposant bi kon ñëpp politique. est-ce que léegi wala d'accord waaw. est-ce que mës ngaa dégg syndicat yoo xamante ni dañoo boole coiffé ba xeex ba nga xamante ni dañuy embauché chauffeur da leen fay salaire boo xam ne nii danañ ci mën a jariñu am IPM di leen versel caution ainsi de suite ñu nekk condition yoo xamante ni yu rek mante la. ay IPRES ak ay retraite ak yooyu daal ban xaw ma ko waaye kii ma la wax mu dib syndicat jiite ab garage moom laa mas a gis muy fay chauffeur 100000. chauffeur 100000. weer dee doo weer si téeméeri junni ñu fay la 100000 moo ko def moom Fallou Samb te ma wax la dara Fallou Samb bi mu gañee garage su Tëngéej juróomi njaga jaay la groupement bi am ak ñetti particulier ak compte banque ñu di ko xëccoo moom Fallou ni man chauffeur dong nga ma ñor te ginnaaw chauffeur see ko moom banaa koog ñoom dem sos leneen 3 ans mu dab leen lam leen bàyyee woon mu am ko. dama ni chauffeur ki leen bëgg a dimbali ma jël tey référence ci président regroupement taxi war ngaa góorgóorlu de Kër Massar ka yor taxi yi ñaar téeméeri chauffeur la wutal parcelle barki Dembo Ndiaye loolu mooy xalaat loolu mooy dimbali chauffeur kooku Kër Massar la dëkk xaw ma ko billaay wallaay ba sama xol bi daje sedd ñaar téeméeri chauffeur depuis bi mu leen jiitee mi ngi defi pexe mi ngi naxante mi ngi lijjanti di dajale barki démb la convoqué ñaar téeméeri chauffeur ku ne mu jox la sa kayitu terrain. jërëjëf sëñ Cheikh léegi yow sa mandaam garage mi di waa jeex li jëndi woo nga di dal sama kaw naan ay nga góorgóorlu dama sànni xeer naan sa garage bi. d'accord man sama garage waa Touba ñëpp ak may dégg ñaata garage ñoo ne ci dëkk bi yu urbain yu taxi yu nangam. bari na lool ñëpp bootu ci garage bu mag bi. bari na de. mënoo lim juróomi garage yoo xam ne dañuy indi seen participation ci garage bu mag bi. te ku ci sa bët xong nga ñëw ci président Idika ndax mos naa laaj kenn juróomi dërëm pour dimbali la. gis nga garage bii Modou Idika ñaata at laa ko posé. bari na de. très bien bari na de. gis nga dafa am loo xam ne saa boo ca nekkul am na ca loo xam ne ndekete mënoo koo xam. foog nga dajale ji dugg ci biir. très bien mën a xam. garage bii li muy def ak li muy daj ah presque àndul ak réaliser leneen ndax dëkk bi moo ni toll région bi moo ni toll département bi moo ni toll Modou fiir nit ca Kolda wala ca Fuuta sëbala Tabaski ren li si sam xar grâce à président Idika. fu mu ko mëne fu mu ko def.
defal micro trottoir. non jëru mi ko wala daal ñuy man dégg wala ñuy dégg kum ci tombé dina. waaw léegi man du ma la wax lu amut. kon loolu moo tax du moom ma la tuddal turu kenn mais dama ni boo ci defee recherche balaa naka ni si suba di nga xam kan la daal ak kan la léegi loolu moo tax yéen sóoraale wu leen ne daal mandat bi mi ngi jeex waxuñu loolu yeneen candidat war nañoo mën a ñëw daal di tegal fi le mandat mbirum sunu borom la ndomb ak tànk ak xam ak am jagleeg sunu borom la lii ñuy wax waaw yàlla ko jëlal waaw yàlla da koy jeexal gaaraas su Tuubaa daal xobu xël la xajul ci gémmañu def loolu di ay wolof la maanaam mbooja la ko wax loolu ay wolof la yu xóot yoo xam nga tey jii nañu waxante dëgg aussi fii day dëkk boo xamante ni si tey daj ni deuxième capitale du Sénégal xam nga day am wax joo xam ne ni ma koy waxee rek loolu sax duma ko wax parce que day mel ni xeebaate la wala nangam te loolu amul mais dafa am benn diplomatie boo xam ne dafa war a am parce que ñun dañoo yorul dëkk bu ndaw dëkk bu ndaw de gis nga suñu garage bii ki koy jiite fokk nga am koo doon ndax waxoon naa ko damay wax ni du fitu kese da koo yor du njabaaru kese da koo yor am na ci nag du xelum kese da koo yor waaw xam nga lu mu ci mënti doon rek wolof yi dañ la ni gàllaaj sax fit wu dëgër a koy jàllale mais nag am na lu mu ci doon lu nekk rek dafa am nuñ koy léebe mais dama la ni Touba gii daal du n'importe qui moo ko mën a diriger ci yoon yor ko nag yomb na mais diriger ko ci yoon moo jafe xanaa xamoo ni président Idi Kam yi mos naa ko reproché ci benn ndaje boo xamante ni si ñu ngi ko defoon ak kan moo nekkoon mos a nekk maire fii di Mbacke sëñ Talla maire wala adjoint maire sëñ Mourtala la tudd xaw ma doomu El Hadj Baara la maire Mbacke bii fii maire Touba commune Touba bii commune Touba bii laay wax avant muy nekk commune am nañ fi problème ci xeex bii ba lay wax ci ni la am na jamono yoo xam ni keneen ku mu doonoon ku dul Idi Ka ba tey suñu gaaraas ba la ñuy wax dajale nañ ñu fii ci mairie bi mu ni tëll ni nii sagari dit yi ku leen fi woo keroog bu doon maay président Idi Ka duñu tontonte duñu essencente benn baat dama ko naan sagari nit yii ñoo tax nga soxla ma damay ànd ak ñoom génn jour boobu keroog laa mos a reproché Idi Ka ci mu ndaje mais boobu dañoo àndul parce que sagari nit yii moo tax ñu soxla la keroog am naa lu ma naqari trop te booba ànduma ak Idi Ka mais booba bu ma ko mënoon a jige ba déy ko dinaa ko jige déy ko kon keroog waxtaan du am dañoo évacuer salle bi ba mu jeex tak ñu doog a def benn waxtaan 8 kilos waaw léegi lu tax seen chauffeur soosu ak seen ay kilifa seen i moromi baay wala seen i moromi nijaay ñu indi séparation seen biir ba nga xam ne ku ci nekk da ngay wut tendance kii jëm fee kii wax na lii arrangé wu ma mere naa ko kii daal li muy défendre mooy côté am ba tax chauffeur si mënoo leen a boole mukk chaque jour rek da ngay dégg kii tey l'enfant passé rek tey. dama koy wax ne la élection yi li nga ma waxoon rek laa lay wax. Tëngéej da ngay tudd tu. élection yi nga xam ne nii moom ngeen jëm ci Tëngéej. tey ñu ne Amady Sy Fallou Samb. tey Garas Touba départ nañ ak seen bus du dem pour mu mën a bindu pour mën a voté. waaw ma laaj la dara est-ce que yaakaar ni yéen est-ce que mën ngeen a gañe est-ce que mën ngeen a gañe. waaw dama lay laaj bis ba mbaa amul nit. am na nit fees na. fees na del digganteeg yàlla. fees na est-ce que digganteeg yàlla. non ñëwal ci question boobu sëñ Cheikh est-ce que yaakaar nga ne yéen war ngeen a mën a gañe. da nga may tudd ay tur da nga may tudd ay tur xam nga xale yu dispersé wu rek xale yi da nga may citeel non da ngaa xamul waa Garas. boo ma tudd non candidat yi moom xamaguma la kii ak kii ñooy dem. parce que seen waa Gaar xamaguma kan ak kan ñoo bëgg dem élection xamaguma ko damay dégg rek ñuy wax ni mais xamaguma ne kii ak kii. non question bi du loolu question bi yaa ngi ko démarré ci lan moo tax seen Garas bi am ay xale yu. di disparaître waaw. waaw ngeen yan xale ñii jaar nii ñii jaar nii. bari na ci tuddal benn. non jërul tudd mais bari na ci. bari na donc boo toogee fii di jërul yow yaa ma gën a xam li ma la bëgg a wax te xam nga ko. kaay ma wax la dara dafa am loo xamante ni si nit bu fekkente ni si da nga koo jël fekk ci yenn conditions yi nga indi ko
dugal ko ci milieu boo xamante ni sii jox ko loo xamante ni sii daa dem ba di ci gis boppam macha allah bu demee nag ba bëgg a gis boppam dëggantaan soo ko dégradé mais wax rek a koy dese fu ne mu dem fa fu ne mu bëgg faa bokk nangam ak nangam loolu rek ci ne. loolu xanaa am na Moodu saa bu ñu la wonee nooy amee xaalis ba yàgg bunt ba nga ko doon amee ñun la kaay dañ koo bëgg a jox diw mii giliñ gu ne di nga ko suus. kon kon maanaam poste boobu boo fa nekkee daal dana am nooy taxawee. lu bokk nag ni ngay taxawee boo génnee. dama ni poste aw askan da ngay bàyyi xel askan wala ko jox. dama ni dama lay waxal nag nga ñëw ma kenn man Cheikh Mbodj laa ni dootoo ma dégg ci dara loo xam ni aw ma ca xalaat di ko joxe ñu di ko jëfe mbaa aw ma ca xaalis loolu leer na. yow moom kii defu nga dañoo war di lépp loo xam ni maa nga ca waatal ni maa nga am xalaat di ko joxe ñu di ko jëfe mbaa maa ngi cay am xaalis. du wér nga wax. mi ngoog ah sëñ Cheikh. question boobu den ba léegi nangu woo ma ci wax maa ngi lay wax mandat nga naa ma mandat bàyyi ko question boobu mandat bi ba léegi dama ko. non xam nga mandat bi ba léegi tontu woo ma xam nga mandat mu jeex ci la ñuy wax mandat muy bëgg a jeex duñ ci wax xam nga ma ñëw ci mandat président national gi di président Idika. foofu maa ngi ci bëggoon a ñëw ak yow national. Moodu tey bu fekkee dañuy waxante dëgg te jëmm yàlla ji tax. Idika jël naa fi nit ñu ne ma jeexal na de. du jeexal na mandat bi national. mandat mi ngi démarré fi Idika amee récépissé. luy leer loolu mbir boo ca bokkut xamoo ca dara mënoo caa wax Moodu ñi lay naan mandat mi daa jeex ñooñu falu. non waxuñu ko damay dégg man kenn waxu ko. dama ni ñi ne dama dalal nit ñi ne mandat mi daa jeex dañoo juum xamuñu te bawuñu mbir danga cay bokk. gis nga fi mu ne nii bala ma laa siise damay digg ak yow mbaa ma digaloog yow mbaa ma digaale ak yow nit koo digeelul digewu leen digaalewu leen loo ko waxal dangaa naa féq dama ni Idika fii la ñu daje fii ci garage Touba bii moom en personne bu dee mi ngi may dégg wala nga laaj ko fekk naa ko bureau bi mu gañee ca Thiès dem ak daamloo élection gañe ko fekk naa ko bureau booba ànduma ak moom dama ko ni lii nga jëlee Thiès moo ma gënal li naroon a am Touba national bi waaw national fii lañ ko kii woon ñu rapporté fii nin ko fi defee woon danoo bëggoon a waxtaan rek lijjanti ba fal ko loola échec waaye dogalu sunu borom ba Thiès la sottee Dame Lo ak Idika ñoo doon voté 8 voix contre 6 voix la ndax 14 décembre la bi ñu paree ñuy fal bureau Kaolack lañ dem fale fa bureau def Dame Lo adjoint def la ñuy def ba bureau ba yegg ñu jóge fa ñu ni Idika amul légitimité doon candidat ñooñu dañoo faible bu doon Cheikh Mbodj ca Thiès lay bañee ni ko yow mii duma dem ak yow élection ak commune nga jiite boobu rek mais président régional bi moo porté candidature am ci Idika su dee dama koy bañ damay xool nu ma koy bañee du ma dem ak yow élection mais du ma dem ak yow élection ba nga gagné ba pare man sa candidature waruloon a jàll loolu faiblesse la na leer donc kon ñetti raison yi nga xam ni dañoo lànk bëgg ginnaawal national gi lu Idika woote wuy jiwun ca ñooñu ñoo beru di def seeni pétition naan mandat mi jeex nag nañ def nangam ak nangam yooyu amul dama la ni lii bu président Idika jeexalee ñu reconduire ko mbaa ñu seet ci ñi àndoon ak président Idika keneen mu doxal ko ñaari récépissé national du am moo du affaire bi sëfoor si la ñuy nax sëfoor si ñoo war a dellu seen xam ne am na loo xam ne yéen wul maanaam. merci beaucoup yaa ngi door a wax ji sëfoor si la ñuy nax la ñuy nax la ñuy tardeel voilà. nañ fexe li nga xam ne ñaari président national du fi am. ñaari récépissé du fi am mën na fee am nag ñaari président national verbalement ñii ñu di ko wax mais dama ni intérieur ga ñuy defaree récépissé bi. intérieur est-ce que dana def ñaari récépissé. munul am moo tax ma ni la nag kon ñii li ñu war a def mooy ñëw bootu ci lii bu jeexee ku bëgg a laaj ñu dem élection ku gañe jël waaye dama ni bu ñu opposé Idika ba mandaam jeex ñun ñi ànd ak moom raison yi ànd ak moom ñu reconduire ko wala ñu jël jox ko keneen beneen président ci ñi nga xam ne ñoo àndoon mais mbir moo bokkul mënoo caa defar mënoo caa yàq. jërëjëf sëñ Cheikh est-ce que sëfoor si la ñuy nax nañ delloo si seen xel yi foofu laay ñëw sëñ Cheikh est-ce que nga xam ne loolu est-ce que nga xam yaakaar ne loolu dina jur jàmm parce que da nga ne damay xeexal sëfoor du jur jàmm si sëfoor si du jur jàmm si sëfoor si damaa yërëm sëfoor en activité wax naa ko léegi sama départ wax naa ko keroog ca saal ba ñu wootee Tëngéej bi ñuy bëgg a dem grève damaa wax ni ñii toog ci kaw podium bi
dinu yónni ñu naan ñu dem grève ak bu ñu dem grève bokkuñu ak chauffeur en activité bi nga xamante ni si moom la ñu grève-loo parce que lu bon nag yàllaa yor nit ñi mais dépense nag daa am ñu denc bu ren ba déwén am ñu denc bu 6 mois am ñu denc bu semaine am ñoo xam ni tay ak suba lañ denc am ñoo xam ne dañuy joxe bu tay di wuti bu suba yemuñu loolu la yàlla dogal kon ki ngay grève loo war ngaa xam li mu man ak li mu tële te grève daa am app bu ñu koy def li ma la wax léegi di la ki xam ak ki xamul duñu bokk même boo bindoon préavis de grève ah 48 heures yi bu jotee même bu doon da ngay bàyyi xëy reprendre li la yoon wax mooy da ngay bàyyi moo tax ma ne la am na ñun la ñuy def bu ko Fallou Samb intellectuel bii defoon dina ko jëflanteeg état parce que dina xam ni xam na. mais grève bi nag def na impact de. impact la. grève bi waaw. mu téye secteur transport nit demut nit dëkkut. waaw dans combien de jours une semaine ak lu teg. dama ni loo xam loolu. waaw d'accord dama ni mu def rëy na trop suñu seex yooyu. man damaa taxaw loolu moom doo toog plateau di ñu ko. yaa ma gën a xam li may wax. waaw mais grève bi xam nga lan kañ la doon baax. bu meloon ni le 2 le 1er le 3 décembre. mënuñoo bokk parce que ñi ñëpp dañoo ko foon booloo. mi ngi noonu tey ñu dem séparation. kon nañ mais am na benn impact. dama ni. grève bala moo réussir. capital ba mooy jëkk a taxaw. Dakar taxawul. lu wér la raison yëpp benn raison bu ci sa biir dëkk taxaw amul. na leer man damaa taxawuma mi ngir damaa gëm Modou Diop mi ma ne taxawal. Modou Lay mi ma ne taxawal damaa taxaw ngir am complexe ki nga xam ne dani damay gaare tanewuma maa ko tane fopp mais danaan xool ko daa ngàpparal wala dangam ñenn ñi dañoo gaare ngir yaakaar ne buñ génnee seen matériel yàqu waaye gaare wuñu ngir ngëm-ngëm gëmuñu kiy gerawlu ñenn ñi seen intérêt ci yaakaar ni lii kii mën na koo saafara la ñi ci des rus nañu ñi ci des yaakaar nañ ne dañuy yàq seen matériel Karamba Goudiaby mi jiite cadre bi ay bus la doon takk même Karamba en personne def na ñetti voyage ci grève bi Dakar Ziguinchor kenn tudd ko kenn taasu ko te grève bi ñi ci ëpp ñu taxaw mënuñoo taxaw daa am rek lu ñu doon ragal moo leen tax a taxaw. kan moo am résultat ki grève ak ki grève. ñëpp a perte pour muy leer parce que le combat c'est le transport. léegi lan la jural transport ñàkk perte wax naa ko suñu gare routière bii ndeysaan suñu jigéen ñi góorgóorlu di jaay fur wi ñu yoroon lépp a yàqu. ban résultat lañ am. pas du tout. dara nañu xool bu baax Modou Lay dañoo jóg ci xeex ñun sëfoor si am laago ci réew mi mën nañ leen a wàññi te syndicat leen ko yóbbee dañoo dépassé xeex. de 60 à nos jours ñu ngi xeex teguñu dara ci table ji cadre bi judd fi barki démb di négocier ñuy am dara nañuy négocier tey am dara man lii laa gëmuma leneen. jërëjëf sëñ Cheikh am na solo mu mel ni dañoo egsi ci cappaandaw gi jeexatalu émission bi muy émission boo xam ne nii bu am solo la di si kontaan bu baax di wax ne taalibe yi nag nañ mu jéggal seen sëriñ laa dala doon day waaye. ci wàllum transport mën naa am luñ déglu wàllum transport lañ doon waxtaane ni ma taalibe yi jégal bu baax a baax a baax sëñ Cheikh ñu ngi koy kontaane ana nan nga sa kàddu yu mujj nan nga mën a woo xew boole chauffeur nan lañ nga leen mën a wax pour ñu booloo te ngeen yéen ñi jiite gone yi ñuy di leen déglu bañ ku leen séparé te kenn di bañ a déglu kenn kuy wax waxi jaxase te fexee lu leen di boole kii naan kii la gëm kii naan kii la àndal te ki leen di jariñ mooy kan kuy xeexal transport rek ki nga xam ne leer na bu chauffeur bu dem xonqee mu jóg solo dàllam buñ ko wooyee téléphone mu jóg wala mu toog fa mu nekk di téléphoné kon kooku su wootee nen booloo leen koo fekk si te booloo te yow nan nga mën a wax ndaw ñi pour ñu booloo te bañ ko leen di séparé sëñ Cheikh. waaw maa ngi sant ndaw ñëpp les jeunes chauffeurs les chauffeurs en activité di ñaan sa borom may leen jàmm ci kaw tali bi. amiin amiin amiin. Modou li nga ma wax ne sa kàddu yu mujj sama kàddu yu mujj li ma ci bëgg a wax sax ni ma ko ëmbee ci sama xol duma ko ni ma ne damaa wax ni les chauffeurs en activité su perte di am rek ñoom ñooy perte
tàmbalee ko ci man mii maa nga ci sama kër toog yebuma yebbiwuma demuma woyas dikkuma moytuwumay camion daluma ci ay pax te coow li li tax ñuy coow ñiy moytuy pax di burung luy lumière di sonn bu dee dañuy coow ñoo fi dajale li tax ñuy coow merci. kon suñu kilifa yii ci kaw nit da ngay bàyyi sa daraja wolof dani ku la mag ëpp lay sagar waaye ku la mag war laa mage dara nit boo ko amalul njariñ mënoo doon kilifaam man ñi ma jaboote li ma leen di wax mooy li ma mën a waat mooy maa leen mag waaye ndax maa leen yilif moom mënuma koo waat ndax koo joxul sa bopp du la yilif dama ni maa ngi lancé appel fukki secrétaire nationaux ak ñaar yi nga xam ne ñoom la ñuy tudd di tudd transport nañu boole seen bopp te xam ni kenn ci ñoom du fi dara jërëjëf. seenug ànd mooy doon dara merci beaucoup. seenug ànd mooy dimbali secteur transport dëgg la. seenug ànd mooy dimbali chauffeur si décret présidentiel ci grève cadre bee ko mos a ama jël dogal insister ci say ministère ni gaaw leen ci nangam le 1er décembre le 2 le 3 lañ ko mos a amee kon say woowu buñ ko tikki genn mat nag foo ko fekk mën nga koo damm mais sayu mat kenn mënu koo damm maa ngi ñaanalaat secteur bi yàlla na yàlla def ci jàmm amiin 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 ak Sëñ Tuubaa. yàlla na yàlla musal ñi ci tali bi amiin ak Sëñ sëfoor si mucc rek lañ bëgg amiin ak Sëñ Tuubaa. te may wax loo xam ni maa ko déggoon kenn nettaliwu ma ko bi may apprenti wu dañoo indi luyaas fii jóge Tëngéej dëkku Fàllu Sàmb ci sëñ Abdoulaat yàlla na ko yàlla dolli yéen man dégg leer ak jéggal te taas na ci barke amiin. ñu ñëw ñu ne ña nga beleel waaw mais clients yi Touba Dakar lañ fayoon waa léegi ñu ni beleel ñu ni booba gasoil seerul 20 litres gasoil 4200 ñu ni leen 100 francs beleel aller 100 francs retour 200 francs lañ leen laaj ci augmentation location bi mu naqari leen ba bi ñu àggee daayira bi sëñ bi recevoir leen ki yor seen kaddu bi muy wax xam nga lu mu jëkkee diaboliser chauffeur si ci kanam sëñ bi mu waxee ba yeggal sëñ bee ni sàllaaw chauffeur de bu góorgóorlu woon dara ëllëg yomal xiyaam kenn du ko plaidé loola nag lam ca jublu ci sama xel mu gàtt man mënumaa xam sax ndam ko waxee ndax nam ko waxee dong mën naa dimbali chauffeur waaye nag damaa def benn xalaat ci gaaraas yi dimbalil chauffeur bi ak chauffeur dimbali ko loo ci ëpp looy dégg chauffeur dimbali ko. li muy jëf ci lu baax te du ci rendre compte moo bari moo tax mu ni su ci dolli woon góorgóorlu dara ëllëg yomal xiyam kenn du ko pale lu wér nga wax dëgg la. te boo waxee ñu ni chauffeur yaayam rek a ko bëgg a jur jërëjëf. ñun ki ñu doon lañ war a xam ki ba gën a contre mooy chauffeur bi xuloo client ak lu la client bi mën a def ki jóge këram dugg garage naan sa xantuk oto bi bàyyiwu fab sambrayal këram daa associé si pour voyager ubbiwul garage génne particulier génnul arrêté taxi mat gi la yàlla dimbalee ba jox la diplôme bu xonq may wax ni chauffeur bi client bi ni chauffeur kañ la ñuy àgg waroo koo jànni waroo koo recette naan ko yàllaa xam effectivement yàllaa xam mais aviateur bi pilote bi vol bi war a départ am 500 personnes de passagers micro lay jël wax yéen ñii nga xam ne yéen a nekk ci avion bi yàlla dogal ma war leen a yóbbu maa ngi ñaan ci mbàggu yàlla ak mbaaxam yàlla naa leen yóbbu ci jàmm donc kon ki la ni kañ laay àgg xelam rek la waxee ak yow maturité bi la yàlla defal ba jox la jikko yilimaan ilimaan ji président de la république procureur bi député bi ñi ci sa ginnaaw bi nga leen yabee ba bëgg leen di wàcce moroomanteetu ak ñoom ay client lañ di voyager ngay ab conducteur war leen a yóbbu chauffeur du xuloo ak client ak lu mu la mën a def chauffeur bii xuloo garage mbaa mu di fa xeex xamut garage ku fay xeex da ngay xaru client bu dox ba dugg garage rek di fa xeex da ngay xaru boo fa déewut yàlla la rëyut waaye dama ni ndimmal mi sama borom defal chauffeur ci matadik doomu aadama mat sax cim xel lañu wax waaye diplôme boo xam ni ndax gis nañ ku ne nga mën a doon lu ne am loo manqué ma di ko jégglu ci wax ji waaye ci cër lenn loo ci manqué dina jox permis xanaa da ngay am permis ba pare door koo am dëgg la jërëjëf. kon nag maa ngi ñaanal ñëpp jërëjëf. di sant ñëpp
di gërëm ñëpp tey wax chauffeur si nañ delloo si seen xel yi. nit ki du jiital ak bëgg ci mbir ba bañ a xool la ci ay défaut. damaa wax ni man mi yor oto bi nga xam ne bu ci client bi duggee di seen tali bi mbaa bu oto bi fiiree la paan ci sa kaw soo ma laajee visite technique dama la koy jox parce que dañ ma koo defaral. kon weñ gaa nga bañ a ca mbànca xaan nga. waaye nañu dellu si doon ay dit sunu njiit yii njiit yàllaa ko dogal waaye nag waruñoo nangu ñu ëpp num xel wala ñu dinu manipuler wala ñu dinu jëmale ci lu dul suñu intérêt. informel bi dañ cee yàgg nañ ko fi bate dem ci formel bi mooy lan jéem a développé wuti oto yu am confort ak rapidité jéem a fexe am condition de vie yoo xamante ni si suñu xel dina mën a dal dinañu mën a dawale conscience tranquille pour gën a mën a moytu accident. jërëjëf sëñ Cheikh am na solo del si waat tuuti ci li nga wax te booloo googu rek ñàkk booloo gi moo ñuy indil ku ci yaakaar ne état yow la ànd rek da lay nax da lay féewale mi ànd ak yow parce que suñu séparé woo da lay woo ci ruq sëñ Cheikh daan ne yaa ànd ak man ak sa mbooloo damm sab tànk woo fee suñu baay daal koy jël ci ruq damm sab loxo woo kee damm ci loos noonu lay def ba ñu jeex kon li ni mooy doole nga xam ne yëkkateendoo tegandoo du ñu ñeme sax ba ñuy song mooy li ñuy boole surtout moment bi ñu toll nan booloo nan bennoo te xam ne loolu mooy li nga xam ne mooy l'essentiel bi te moo gën ci ñun nan ko def kon di gërëm bu baax Serigne Cheikh Mbodj na ma taalibe yi nag jéggal te xam ne émission la woon ci jotaayu chauffeur ki leen ko doon présenté di seen doom seen rak Modou Lay président regroupement chauffeur taxi ancien banque islamique arrêt Baye Idika ñu ngi koy ñaanal yàlla sa borom wéral ko ak mboolem ñu tawat di ñaanal waa garage bi jàmm président Pam Ndong ak sama waa garage di nuyu soxna yi fay jaay ndox ak ñi fay jaay nit yëpp di nuyu sëñ Mbacke Téer ak Assane ak ñi mu nekkal ak sama waa garage taximaan yi boobu ma kenn ku lim jiw mbaa nga bàyyi keneen jërëjëf ba beneen émission jotaayu chauffeur incha allah jërëjëf.